asalaamaaleykum mbokk jullit yi asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñuy amati mbégte ak contentement bu baax teewaat fii ci ëttu kër bi Serigne Moussa Ka di ñaanaat yàlla bu baax mu defal ñu ci ay tawféex ak ngëneel defoon nañ ko daaw sa borom mi nga xam ne dara tawu ko mu mayaat ñu fekkewaat ko ren ñoo ngi koy ñaan mu fekke ay atiyaat ci barki nabil Moustapha alayhi salaatu wa salaam di sant mboolem sang si nga xam ne ñoo ngi teew ci jataay bii ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di rafetlu bu baax itamit teeru gi ñu teeru ci kër gi waaye ni ñu accueillir ndax kin bëgg a waxtaane tey daanaka ma ne mat naa waxtaane ndax mooy koo xam ne itam ku taxaw woon ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la te lépp lu mas a bind jëmale na ko ci Cheikhul Khadim muy ay mbind yoo xam ne du raaf mukk ba dina tukki ñu ci sant yàlla nag ci kattan gi ñu kattanal tey jii ñu toog ci ëttam ngir bokk fee waxtaane di sant itam ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi yëpp ku ci mel ni soxna sëñ Baara soxna Ndey Njaay ak maam Faati mi nga xam ne itam daanaka liggéey bi yëpp moo ko jiite ci loxoom la nekk ñoo ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm di ñaanal kilifa gi Ahmadou Jongo Baay Jegal mi nga xam ne itamit daanaka ci ndigalam lañ ñëwee lépp moo ko waral ginnaaw bi ñu toogee ak sang yëpp dinañ jox léegi ci kanam Serigne Njambe Sow ngir mu ubbi jataay bi ci am wolofal mbaa ci am njàng mu neex ndax daawit fekkoon nañ ko fi mu defal ñu ko ñu bëgg lool suñu bàyyi Mudu Maamun itam mi ngi ci jataay bi di leen ko fàttali daawit defoon na fi lu neex jataay bi di siyaare mboolem sang si ñi nga xam ne ñi ngi teew fii xam naa dañuy jox sëñ Njàmbe mu ubbi jataay bi laataa ñuy mën a dugg ci waxtaan wi sëñ Njàmbe allahumma dolli la hera bila hala mina la hena yatin beholo ila khadare ya la ya wa allahumma dolli la hera wa wa bila hala mina la hena yatin beholo ila khadare ya la bismillah ilahil hazi milasani ya la wa khadib tadato bina asmi dore ya la ya waaw waaw bila hala mina la hena yatin bila ila khadare ya la dorun yole ajudo dalam Mustafa wa raho mawlidaho mukhtar ya la waaw waaw bila hala mina la hena yatin bil la khadare khefale mare razo lolo la he wa astami wa nasito ya mala lila ke ya la ya wa alhamdulillah waaw waaw bila hala mina la hena yatin bil la khadare ya la khefale madhe razo lolo la he wa astami
وان سيتو يا مالا للاك يا لا الحمد لله واو بلا عالمين لا هنا ياتم بالله لا قدر يا دغلان تاخو دغلولي ما يا وغمو مدانا من موالد الرابل منصور يا لا واو يا مدانا من موالد الرابل منصور يا لا جغلان تاخو دغلولي ما يوغمو مدانا من موالد الرابل منصور يا لا واو مدانا منصور يا لا مولانا يا غايا وسر لا ويفرم ولا فل دغايا جاهل يا خم مهانا يا لا مدانا رب المنصور يا دم خامل قايدا مولد التايا نصور نخيا لا فنطلنا يا لا ويا لا واو دغلو له ما وغم مدانا مولد العرب المنصور يا لا ما نونا ما ويا رما ويا كن كو خمت لو تا غيا ننا ورنو يا لا واو دغلو لي ماي وام يا مدانا عرب المنصور يا لا خم يا لا خم فمتغ يوننا بوار نكون كلن خم يا لا لبن خم كوكا يا لا يا خم فمتغ واو يوننا بوار نكون كلن خم يا لبن خم كوكا يا لا ndax ñi la ko defoon daaw ñu gën ci bëgg train wax dëgg yàlla bëgg nañ bu baax di santaat rek mbooloo mi yëpp ñi nga xam ne booba léegi toogaay bi yàgg na te ñu ngi ñuy bàyyi xel di leen jaajëfal bu baax dañuy jox Serigne Mbacke Ka moom Serigne Fallou Ka mu ñëw waxtaane ci moom Serigne Saliou Ka ñu ngi koy jégalu bu baax moom Serigne Saliou Ka mu waxtaane ci taarixu màggal gi waaye tamit gane gi dana ki ñëw nga xam ne loolu lu mat a waxtaane la ndax loolu it wax dëgg yàlla doon na luñ mat a xam
ndax Mame Moussa moom day kenn nee naa wax dëgg yàlla am ay waxam ba fii ñu tey day mel ni tey la doon waxal maam tey waaw yoo xam boo ko dee gëstu daa mel ni ba tey ji tey lay waxal comme suñu Mbàkke fu mën a nekk dañ mën a'uuzu billahi al-aziim min kulli saytaani rajiim maa ngi di musloote ka jéem lu neex Serigne Touba mi am Cheikh Bamba yaa Ahmadou Daam yow mi di ndey di bàyyi di maam wuyu ma Mbàkke nee ma naam mbaate naam te ne ma am soo ma wuyoo ma di la woo soo wuyuwul ma di la woo ngir soxoroo tànqam lu woo koo wuyu fu mu toll di am sag wall moo daa gën a gaaw ngir ku la ñaan nga ne ko waaw te doo ne kenn amoon nga daaw muñal ma ren yaa bëri jom te doo ne waaw dellu ne déet doo mayee nangu ni ko tuut nga too ba daa mayee la tuut naa dil nu ren ci say këram asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu barkeb Cheikh Saliou Mbacké barkeb Cheikh Moussa Ka barkeb Alaaji Fallu ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp di leen siyaare fu ñu fi mën a ne di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba Khadimou Rassoul di nuyu bokki l'islam yëpp ci turu Baye Alaaji Modou mi nga xam ne Baye Alaaji Modou Ka mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Moussa Ka di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ci kanam njaboot gi te defal ko ak wér ba naal yim naal suñu borom eggale ko lépp ci daraje Cheikh Moussa Ka barkeb Cheikh Saliou Mbacké ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax di nuyu bokki jullit yi fi teew yëpp rawatina bokki daayira bi yi nga xam ne ñoo fi teew muy waa daayira sopp Serigne Moussa Ka ak waa daayira Matlabul Hajaati ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di sant yàlla bu baax ci fekk gi mu fekkeloo bis bi di ñaanal sunu way dawlu yëpp nag li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Kabir ak rakam yi nga xam ne ñoom la fekk nekk ña ko fekk foofu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal njëggalu suñu borom fekk leen fa ci daraja Sëñ Touba di nuyu bokk yëpp bokki lislaam yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaara dañoo jub bis bu tedd boo xam ne am na ñuñ ko daa àndal ci jëmm yi nga xam ne ñoo fi teew tey muy soxna Faati Li mu Serigne Thierno Li muy Serigne Thierno Li nekkoon koo xam ne it ku amoon taxawaay la ci bis bi daa ko ànd ak ku ñuy wax sëñ Mbay Ndaw ak sëñ Moussa Diatara ak ñeneen i bokki taalibe ñu amaa ci ay taxawaay yu mat sëkk ñu leen di ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu muy sëñ Mbay Ndaw ak sëñ Thierno Li suñu borom yërëm leen te jégal mboolem ñu fa fekk mboolem dawlu yëpp rek ñu ngi leen di ñaanal njégalu suñu borom fekk leen fa ne bokki taalibe yi nag gannaaw buñ jiitalee njabootu Serigne Touba gépp ak seex yëpp ak bokk yëpp ak sunu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi ñëw démb muy xalifa général dem Baye Fall yónni fi ay ndaw ci Baye El Hadji Modou ci njabootu kër gi loolu it dafa mat a tënk tuuti ndax Cheikh Abdou am na lu mu ci jàllale waaye mooy mbirum dëkk bi xam naa danañ ci ñëw ndax Cheikh Abdou waxtaan na ci li ko sëñ bi sant ba mu wax ko ci wax na ko ci ba ñoom jàllale nañ ko ñëwoon nañ fi démb kon ñu jàll ci mbirum màggal gi muy màggalu Serigne Moussa Ka Serigne Moussa Ka nag nekkoon koo xam ne taalib Cheikh Amadou Bamba Khadimou Rassoul la woon bu ko bëggoon lool ba wax ne Cheikh Bamba noo la sopp noo lay topp ngir yàlla ak yónneen ba yàggan ñëpp léegi nag day réew moo xam dafa jafe waxee waaye kennal Cheikh Ahmadoul Khadim moom ci ñi ko def la bokk Cheikh Bamba noo la sopp noo lay topp ngir yàlla ak yónneen ba yàggan ñëpp loolu mooy kennal ku ne sañ nga ko ci sa kilifa waaw loolu moo tax mu waxee noonu yi ay ñi baax bëri na kon ñu ngi nuyu waa lislaam bépp di leen siyaare fu ñu fi mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew bis bi nag sëñ Moussa bindoon na ci wax ne benn panab digg la Moussa gàddaay dem tóori siina dugg xalway laay sikar na sabal na boroomam woor na ñeen fukki fan gisul boroomam wóor na guddig nit ak juróom la leer gay jolli di tàmbalee melax mu jóg di julli buur yàlla may ko fa junniy maqaama guddi keroog booleeg junniy karama guddi keroog la tàmbalee waxante téeméeri junniy baat nit ak ñenant guddi keroog la tàmbalee waxante téeméeri junniy baat nit ak ñenant buur yàlla naa ko njàmmee lan taree nii xatal na sa nga di fareel nii
for bakkan dootuma gis ci àdduna fa xoolal ca dojee loo fa seen xam ne ma ne si tuut la leer ga jolli Moussa daanu di xam di luur ba mu xiqee la kaanu tubtu ilayka yàlla tuubal naa la njëkk wax bor naa ko jégal naa la inis tafaytuka te tànn naa la yaay wax fa diwaan du la soob may naa la tudde ko far Moussa kalaamullaahi guddi keroog lay wax ba tey lillaahi guddi keroog lay wax ba tey lillaahi mag ñi wax nañ ko fi ba tey waaw bu ko defee kon guddi googu ñu bëri am nañ ci sax ak jaaxle ci leeral dañ ko leeral ndax buñ ne ñaar fukk ak ñeent bëccëg bi mooy doon ñaar fukk ak ñeent waaye guddi gi ñu jublu ak bëccëg ba ca wàlla mooy bis al laylu wa nahaaru guddi ak bëccëg mooy bis ci bis bi ñuy yendu nga xam ne mooy talaata mooy ñaar fukki fan ak ñeent ñaar fukki fan ak ñeent yooyu bëccëg bi la waaye guddi gi ak bëccëg ak bis bëccëg ga ca wàlla ga ca kanamam mooy bis boo demee ci alxuraan da ngay fi ñu bind al laylu wa nahaaru kon guddi moo jiitu ci bis mooy ñaar fukki fan ak juróom moo tax guddi yi mu la wax guddi nit ak juróom la leer ngay jolli guddi nit ak juróom la wax bëccëg bi taxu koy wax bëccëg bi talaata bi taxu koy wax waaye gan ñi ñëw nañ war nañ leen a teral ñu dëgmal guddi goo xam ne dañ ko war a màggal ñu ànd koog bokk yëpp muy bokki suñ bokki xur wi ak bokki taalibe yi ak fu ñu fi mën a ne ñëpp lañ ko bokkal ndax sëñ Moussa ñëpp la moo taxoon mu wax ne na ñëpp ñëw bu kenn naa bokkuma ci ndax kenn lañ koy taaj moroom yi sukk ca kon woo nañ ñëpp ci bis bi ngir bis buñ fonk la bis buñ fonk la waaw kon ñoo ngi ciy woo ñëpp am na ci loo xam ne sëñ Falloum sëñ Modou Xarisi dana ci leeral muy ganek jamonoom Cheikh Moussa Ka ak génn ak addunaam ñaari bis yooyu fokk mu leeral ko moom sëñ Mouhamadou Fadal mii nga xam ne moo doomi Cheikh Modou Xarisi moom sëñ Malick Bassine suñ bokk ci yéen yi ak sëñ Maam Mor Xarisi waaw moom fa la bàyyi ko ñëw teew dafa bokk ci sët yi waaw ndax lu yaatu la kon ñu ngi koy siyaare bu baax te dana ci ñëw ci loolu léegi yéen daayira yi nga xam ne waaw ndigal li ci sëñ Blaat joxe woon ndax Cheikh Mouhamadou Kabir booba moo fi nekk demoon laaj ci ndigal fekk bokk yëpp dañoo daje bokki xur wi lépp ak bokki dëkk bi lépp dañoo daje woon waxtaane bis bi ne dañoo bëgg a wutal bis sëñ Moussa Ka di ci sant sëñ Touba te di ko ci ñaanal ak bokk yëpp di leen ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Kabir dem am ñu mu àndal dem ci Cheikh Blaat laaj ko ci ndigal Cheikh Blaat ne ko sëñ Moussa Ka amoon na bis bu yàgg nag fekk bind na ko it nag ndax bi mu ñëwee ba wax leen ndigal li jotal leen li sëñ Blaat wax ne bu bis ba nañ jàng li tàmbalee barab sàngam ba barab sàngam yéene ji tëj sawara jàng barab sàngam ba barab sàngam yéene ji tëji aljanna loola njaboot gi ñu ngi koy def loolu ndigal la ci lañ ci amoon ñoom doon ko def di ko barkeeloo ci bis bi loolu nag dañ ci yéene waale mboolem addina bépp waale islam bépp lañ ci yéene waale ndax sëñ Blaat ku yéene nit ñi jàmm la te bëgg lu baax loolu tax mu waxee noonu nii sëñ Modou Kabir nag ñëw dajale mboolem mbokk yëpp ñu waxtaan ci ñu seet mbindum sëriñ Moussa Ka ndax loo gis rek ñaare da ciy bind wax ci moo tax lii ñu doon nettali léegi mu tudd bis bi taarixee ko noonu yi ñu ànd ko bokk yi di leen ci sant bu baax a baax a baax di am mbégte ci seen i taxawaay ndax ñoom ñëpp ko daayira yeeg bokk yi ñëpp jàpp nañ ci jàpp koo xam ne ba mu egg fu koy njor ñu di ko defee nag fee ñuy wax Touba Ndiliki ab sanc la boo xam ne sa maam Modou Ngagne Awa mi nga xam ne mooy waajuram téere bii sëñ Fallu tiim nii ci la waxtaane bokk gépp tudd ko ci moom ci boppam ak ay ñaari maam Lamine Dem yoo xam ne ca Fuuta Tooro ca Jolof dana ci ñëw moom maam Modou Ngagne Awa mi nga xam ne mooy waajur sëñ Moussa Ka am na ñu bokkal maam Modou Ngagne Awa it ñi ngi ci téere bi ñu xaw a yaatu la danañ ci dikk ci yeneen i jamono am ndax biir màggal gi am na ci ñu ci war a waxtaan ñoo xam ne tudd nañ ci Cheikh Mouhamadoul Fadal mu Cheikh Mouhamadoul Kabir ak Bisri ak sëñ Blaat mu Cheikh Mouhamadoul Kabir ñooñu danañ waxtaan danañ dikk gën a leeral ci mbirum sëriñ Moussa Ka bu gën koo yaatal mu nekkoon koo xam ne jaxasoo woon ak yoonu murid bépp jaxasoo woon ak l'islam bépp ndax foofi dem ci turux yi ci des fu ci ne jaxasoo na ak ñoom
muy ku mel ni dañ ciy tudd rek maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine tudd ci ku mel ni maam Thierno Ibra Fati maam Mbacke Bousso sëñ Mandoumbe sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Gaawaan sëñ Moudou Mamoun ñoo ñëpp ak mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi ñoom ñëpp jaxasoo woon na ak ñoom turux yi ci desit ku mel ni waa kër ba Ibrahima Niass maam Ibrahima Niass ak bokki laayeen yi ñoo ñëpp fu ci ne sëñ Moussa jaxasoo woon na ak ñoom jullit yëpp rek laa la mën a wax way na ci Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul way na ci way yu bëri waaw yoo xam ne boo Cheikh Moustapha yaa neex a àndal dal nga xel boo mën nga ruu yi fi egguloon yëpp jébal sa baay loola bokk na ca muy alfil wara xasida googu ñuy wax alfil wara man sàkk annal Moustapha warisal xadima wilayatan doom moo di baay muy ak yeneen i bayit yoo xam ne yeneen i xasida yoo xam ne way na ko Cheikh Mamadou Moustapha kilifa yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul toppoon ko it ñu ci nekk marsiyal na leen ña nga xam ne ñoo yor waxtaanoo ci màggal gi danañ ci ñëw ndax dañoo bëgg a tënk rek ndax loolu danañ ci day doon lu yaatu loo xam ne mënees su ko waxtaanee ci benn jataay mboolem seex yi toppoon sëñ Tuubaa ku ci ne taalif na ci yow wax ci marsiyal la buñ ci tuddee ku mel ni Maam Mbacke Bousso mi waxoon léegi marsiyal na ko Maam Thierno Ibra Fati sëñ Mandoumbe Maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Mamoun sëñ Gaawaan ak ku mel ni Mamor Diarra waxoon na ci ay wax a sayxu Mamor Diarra juñ teg bahra fa waxal bohoori maa ko jàng jahra waaw sëñ Mor Diarra magi mag moom it ku fonkoon sëñ bi la sëñ bi fonk ko lool teg ko fu kowe foo xam ne ay mbiram lu mat di waxtaane la waaw moom muy Mamor Diarra ci boppam muy Mamor Diarra waaw sëñ bi ko daaw waxtaanoon nañ ci comme taarixu Serigne Moussa waaw ñu bëgg cee xam ci sëñ Moussa nekkinam ak mag ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ku ci mel ni tudd nga léegi Cheikh Ibrahima Fall tudd nga ku ci mel ni Mamor Diarra ak yeneen mag ñi nga xam ne sëñ Moussa bind na jëmale ci ñoom waaw Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul ànd na ak moom ab tukki boo xam ne moom sëñ Moussa tukki ba mën na weer bind nañ ko mi ngi ci mbind maa ngi fi boo xam ne ànd nañ ko ba niñ sëse ci màggal gu mag gi moo sëñ Massamba ñu bokk na ci ñi nga xam ne dañ doon taxaw bis bu njëkk ba nga xam ne wax nañ mag nettali na ma ne ma mbalaan miñ lal ci jumaa ji ci màggal gu njëkk ga sëñ Massamba dafa tabe ba nga xam ne kii man yàlla léeg-léeg sax woota day ñëw buy jaay dara mu leb ko jox ñiy liggéey moom sëñ Modou Moussa waaw moom dafa ànd ak moom tukki ba bind nañ ko sëñ Aliou Mata ci mag ñi la bokkoon ñi nga xam ne sëñ Moussa ko yar mu doonoon mag nga xam ne bi sëriñ bi di ñëw ci jumaa ji moom dëkk bu rëy gee di kànka fa la bàyyi ko ñëw ba egsi ci barab bi mag la moo ko fekke mu ànd na ci tukki ba weer la bind nañ ko sama baay bind na ko sëñ Saliou Ka waaw bind na lépp fañ jaaroon fa sëñ Modou Moustapha jaar ak dëkk bu ñu wàcc ak ba niñ dem Ndar lépp bind nañ ko waaw dëkk bu ñu mas a jaar rek ci tukki bi fa bind na ko mu mel ni sëñ Moussa dafa bind lu bari jëmale ko ci mag ñooñu nga xam ne àndoon nañ ak Cheikh Khadim waaw daa waxtaan ngeen ci diggante moom ak Mamor Diarra waaw waaye waxtaan lu ngeen ci diggante moom itam ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ak yeneen mag ñooñu ñëpp waaw bu dee maam Cheikh Ibrahima Fall am na bayit bu muy wax woo xam ne nit ñi dañ ko ba tey ñi dañ ko seetloogut mas nay xibaar ak jébbuloom la wax mas nay xibaar ak jébbuloom moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom lay waxal moom sëñ Moussa sëñ Moussa moo bind moo nettali ne sëñ Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima mas nay xibaar ak jébbuloom ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murid di aw ba raw pexem marid ba am ngërëm bari murid te dootu ree di tex waaw xam nga kooku fi mu jaar ba egg ci suñu borom ba ñëw seet sëriñ bi gis ko waxante ak moom ay wax ba sëñ bi nangul ko lam doon dox bañ ànd ak moom kooku tax ñu wax ko Babul Muridina te sëñ Moussa leeral loolu waaw mas nañ xibaar ak Jibril ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe loolu dafa mat a leeral seetantal wax boobu mooy lan
fan la Cheikh Ibra jaar ba egg ci boromam suñ borom tegtal ko sëñ Tuubaa ci boppam mu ñëw ci moom nag ngir ànd ak moom liggéey bi muy liggéey loolu matuk maam Cheikh Ibrahima Fall la ndax lu yaatu la martial na ko ab téere bu yaatu ba wax am na fu mu wax ci mujj ga sax Cheikh Ibrahima mooy njëkk a texe am na fu mu wax loolu kon kooku moom di yéntiku na gis am na sëñ Moussa it leeral na ay leetar yu bëri yoo xam ne sëñ maam Cheikh Anta addiye ju mës a yóbbu ci sëriñ bi leetar boobee bu ñëw day ànd ak ay bayiti ay xasida sëñ Moussa nee na gis na ci fukki leetar ak ñaar yoo xam ne dañ koy jokkalante moom maam Cheikh Anta ak sëriñ Touba ci addiye ju mu yóbbu ju ne rek sëriñ bi bind ay xasida maa ngi ci gis bu xasida gum tënke wa ma asalukum alayhi min ajrin illa alallah xam ne egg naa ak moom foo xam ne fu doy waar la ndax nangul gum ko nangul ak taalibe gum doon goo xam ne ànd na ko sëriñ bi te lam doon ci sëriñ bi ku ne xam na ko waaye teewut da koo nangul mooy taalibe gi rek te taalibe dafa am solo ci nit waaw danañ ci dikk ndax dafay si loo gis rek ñaare wax na ci dara tërbiya lu doy waar la daana ko def moom sëñ Moussa Ka yar na ay mag yoo xam ne ñi doon jàng léegi seeni doom ca ñam yaroon lañ bokk ñoo leen meññ ñoom sëñ Moussa ñoom ñi doon jàng ak seen blat sow ñoo fi nekkoon léegi dafa am ñoo teewut moo tax mënumaa tudd ñëpp waaye ab cours la boo xam ne ñoo wutu mag ñooñee ci njàng mi. mu mel ni waxoon nañ sànq ne itam ginnaaw loolu gane gi jamono ji sëñ Fallou mi dana ci dikk. sëñ Fallou dana ci ñëw. moo tax ma tënk ko noonu ndax dëkk bi ñuy màggale muy Ndiliki fa la ko defee. waaw xam nga foofa sëñ Touba ñëw na fa nangami yoon. moom Ndiliki mu ngay wax naan fa buntu jàkka ja la romb saabaay daal di nuyoo ak moom ne ko yaa di saawaay. saabaay nuyoo ak moom daal di jooy di bis mu naa ko fas biir lee ma daal di dellu si mu romb kànka dellu laaj Mor Mamou Sarr te ke sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar bam saafanteeg ñoom la way jëm bayti jaar na fa ay dëkk la yoo xam ne ci dëkki bokki xur wi lañ sëñ Baye Wàkk maam Wàkk Ka mi waajuru sëñ Abdoulaat Ka mii ñu dénk dëkk bi dëkk boobee la fa lañ dëkk waaw daa ne fii ci dëkk bi waaye foofee mooy seen dëkkub cosaan moom maam Wàkk moomu sëñ Abdoulaat gane ji na ko fa ay yoon miraaran waaw ndax taalibe bi sëñ Abdoulaat la woon waaw léegi ñu jàll ci tawaalif yi nga xam ne lu yaatu la ndax gis nga marsiya yi mboolem seex yi toppoon sëñ Tuubaa ñi ci ëpp marsiyaal na leen koo xam ne rek yàlla dogal na nga jiitu ko rek marsiyaal na la ndax moom boo gisee ku mel ni sëñ Basiiru am na fu mu naan sa turwaadi fi diwaani masrabu xaalabin ku martay murid nay naani dex gaa ngi mos naa ko lawoo masrixun mooy baati na turwa lil wara li fekk màkk ñëppay ñëw su boobaa bindoon naa ko nga xam ne toogu ñii nga xam ne moo Cheikh Mamadou Mountakha tey bayit yooyu mën naa seere ak toogam sa turwaadi fi diwaani masrabu xaalabin ku martay murid nay naani dex gaa ngi mos naa ko lawoo masrixun ñi dégg arab daañu ko xam loo ñeel na ko masrixun mooy penku kon xanaa lii tey am na tey lawoo masrixun mooy baati na turwa lil wara li fekk màkk ñëppay ñëw su boobaa bindoon naa ko loolu lu mu bindoon la ci lu yaatu la lu mu bind ci sëñ Basiiru ak njabootu sëñ Tuubaa googu nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo fi toog tey mu Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér waaw moo ndax moo loolu yi sëñ Moussa junj noonu moo ko jëmal nii tey mu toog waaw kon lu mel noonu def na ko ci xalifa yu bëri ba ci sëriñ Saliou mii fi jóge bu yàggul nga xam ne moo mujj sëñ Mudu Maamun doon na ko jàng léegi ak ay way la yoo xam ne sëriñ Falilu la ci doon way ak daayira yi nga xam ne dañ doon def ay siyaar bismillahi turu buur ba yàlla ak daraje sëriñ bu xam ba yàlla laa ubbi ko fa Mbàkke kër Maam Balla foofu la yëf yi tàmbali fa Mbàkke kër Maam Balla sant daayira yi woote yàlla tey sant julli ci rasulillahi te ñaan xadimahu bi doonillahi mu may murid yi dajaloo ci lislaam ngërëm lu raw la ñuy mébét ci maam daam riddan wa rahmatan min allahi albadi xayru min adunya wa ma fiha jami ngir ngërëmul buur yàlla moo gën dunya ak li ci biiram lépp doona sunya ca lay ñaanale Serigne Saliou mii ndax moo wuutu Cheikh Mouhamadou Moustapha wuutu ba xëy toog wuutu ñëpp moom la xasida gi doon jàng léegi ci lay jànge
ci lay wax ci xasida gi di ñaanal sëriñ bi banaan ko li tax ba Mbuur jiitu na mbooleem réew mi doonay xalifa baa fa xelli meew mi wutu gi mu wut si Mudu Mustafaa moom moon kër googee am baat yu mu ko wax ne ko su ma ne ñoo bokk baay yow sëñ Saliou soo ma ne ñoo bokk baay ma jox la kër gi laa waral loolee moo tax mu ne li tax ba Mbuur jiitu na mboolem réew mi doonay xalifa baa fa xelli meew mi Cheikh Saliou wooy doonay xalifay Bamba te ma nga yor boor fa Mbuur ak yen ba si Moussa lu mu la wax rek joxoñ ba day film bi yàlla dogalee Cheikh Abdou Khadir wàcc liggéey ana ko suñu borom yërëm te jégal ko te jégal mboolem ku mu fekk te ab xalifaam Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa bi sëriñ bi jamono yooyu wàllu soow googu lay jógee ñëw ndax sëñ Moussa loolu mu tudd noonu lu mu la tudd day am li tax ba Mbuur jiitu na mboolem réew mi doonay xalifa bi xel même Cheikh Saliou doonay xalifa Bamba te ma nga yor boo fa Mbuur ak yen ba daal di ko daa koy ñaanal ñaan yoo xam ne yu doy waar la ndax teewluwuma xasida gi naam waaye ñaan xasida ga bind naa ko damaa dem siyaare sëriñ bi muy sëñ Saliou daal di ko ci wax wenn bayit muy bii tey sëñ Moudou Mamoun doon jàng léegi ma wax ko ci wenn bayit woowu mu ne ma sala loolu demal bind ko andil ma dem bind ko andi mu daal di ko yër daal di foon daal di tekki dënn bi ba mu yàgg mu ne alhamdulilah ndax yàlla ndax xalifa yi loolu du ay caaxaan te moo mujj naam waaye boobu magam yëpp a ngi fi te dégg nga ni sëñ Moussa wax noonu la waxee ci xarnu bi ci doomi sëñ Tuubaa yi ndax te may kii Cheikh Abdou Samad xam nga ne ko mooy magi Cheikh Abdou Lahat tudd na ko ci xarnu bi Cheikh Modou Mamoun nu mu wax ci Cheikh Abdou Samad dinañ ñëw ci moom dinañ ñëw ci Modou Mamoun dinañ ñëw ci Modou Mamoun su ñëwee incha allah te may sëriñ Abdou Lahad te may sëriñ Abdou Lahad doyo day waa xarnu bi te may sëriñ Abdou Lahad doyo day waa xarnu bi nga xam ne koo koy toog xalifa te yokk Abdoul Khadiri fi batinin wa sahiri bi jaay bàyyi tayiri ba mu toll jilib xarnu bi nga xam ne kooku dana toog te may nu barke ak rida te sol ngërëm ci murtada ba ku ko soob mu ne xadaa xajaati ci xarnu bi wëndeelu gi muy wëndeelu dem ci réew yeeg fu ne ñooñu mënuñoo ñëw Sénégal waaye moom Cheikh Mamadou Murtada yàlla na ko fi yàlla ko suñu borom dolli yërmande ak njëgal moom mooy dem ñu gis ko gis giñ koy gis ci la sëñ bi def li muy def ndax waxoon na la bu yàgg ne la ci mbërsi sëñ Tuubaa ne la kii ku ko gis sax ku la gis ku gis waaju ko gis su ngeen demee ci boobu bis mu ram mu leen kenn torox kon dem gi muy dem bëgg leen a dimbale ba li sëriñ bi ëmb andi ko te waa islam tax ak addina bépp ñu war koo jariñoo gis gi ñu gis Cheikh Mamadou Mourtada ci la ñuy jariñoo ci loolu kon liggéey bi sëñ Tuubaa la yàlla na fi yàlla yàggal xalifaam mooy sëñ Mamor ku bëgg sëñ Moussa la ndax dégg na sëñ Amsatu nettali nañu ne ca réew ma ca Amérique daje nañ fa daje boo xam ne bis ba sëñ Moussa la ko tuddee mu dëpp woon ak màggal gii tey ñuy def ci liñ dikk nga xam ne barab bañ koy defee 3 junniy nit ñoo fay daje keroog daa fees ba ñëpp ne ci bitti te ci sëñ Moussa lañ doon waxtaan muy koo xam ne ñëpp la jaxasoo loon bu ko defee jaxasoo googu nag mooy li sëñ bi bëggoon nga xam ne buñ ko ñëpp doon def tey jàmmu am ndax li nga dégg ñuy wax ci turux yi ci des yëpp bañ mën a nekk benn lu am solo la sëñ bi da cee bindal boppam sëñ Tuubaa bind na bokk gi bi mu bokk ak mag kilifay réew mi ku mel ni maam Alaaji Malick ak ña demee ni ñoom ba ca Jolof lépp bind na ko ci loxo boppam boo xam ne mbind maa ngi fi kon ak bokk benn baat la benn baat bokk moom benn baat rek la ñi ko bëgg a def ñaar ak ñett du ko doon mën a doon am na téere bu mu bind boo xam ne alu jadima haram lañ koy wax moom it bind na ci mbooleem ñi nga xam ne ñooy lawtanu barke gi nga xam ne mooy mag ñooñu mu tuddoon bu mel ni Mame Mor Diarra Cheikh Amadou Moustapha ak ña jiitu woon sax ñooña bind na leen def ko ay buntu par buntu kilifa gu ne ci ñii nga xam ne mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi kenn ku ne buntu nga ca am koo xam ne dana tudd na la ca tudd ca mbooleem lu bokk ci yow mu téere bu mag boo xam ne bokkut ak marsiya yeeg tagg yeeg yooyu waaw ndax wasaayaat yi ak matxu yi ak marsiya yi lu ci ne def na ci lu yaatoo yaatu loo xam ne kiimaan la alhamdulillahi rabbil alamin ala inayati bi ulowil xadri yàlla
alhamdulillahi rabbil alamin ala muhammadun najlu abdullahi yàlla abdul mutallib du mooy maamam te asima doon baayam mutallib ñi la yor leer yaa yàlla sey doomi mudrata yow mi wayel kaabun lu ayu xaalibu firun am na yàlla wayal ma waajuri malik nadratun wakkina nata xusay mata njiem way kan nga yàlla wayal ma mudrikatun iliyaasu ma mudarin nisaaru mahdi bani adnaan yàlla adnaan jur yiri maamam fii la limbi di yam kii calala jara way ngir yàlla yàlla gi calala jara rango perile jara nas digal balay way rasulullahi yàlla ma sella lima mam jara way ya qadimal mustafa yàlla wo sora kay waay faaw xalaame na Seex Bamba yàlla moo sel laale ba waaw mama jara way jaaruñ fi jëf luñ ara mal faw yàlla woo sora lamine maha eway lamina je waxare waaw faax lamine minama eway Seex Bamba yàlla yaa xaadimal mustafa waaw laatana sa gaayi badar ku faate sa baya say way perdi yàlla woo sora lamine maha goraway lamine je waxare waaw waaw faax lamine minam Seex Bamba yàlla yaa xaadimal mustafa waaw laatana sa gaayi badar waaw ku faate sa baya say way perdi yàlla woo sora lamine maha goraway lamine je waxare waaw waaw faax lamine minam Seex Bamba yàlla yaa xaadimal mustafa laatan sa gaayi badar ku faate sa baya say way perdi yàlla Maam Musaa Ka ne bismillahi ci barkeb tur yi may bëgg a lim laa ñaane Bamba mu def mab jant yàlla déglul maax la ña toppoon Moustapha ca Badar ñoo maandu ñoo gore ñoo jàmbaar yàlla ñoo sopp njool Makka ñoo gëm yàlla am jërëjëf ñoo xàll diine ji suul kéefar gi yàlla ñoo gor xeram ya xare jàmbaar ya xonn ya daw ñoo toj tatay doj ya jam yéefar ya yàlla toxal yu bon ya saxal islam ba diina ja lew saxal fay farataak ay sunna yàlla Maam Musaa Ka ne ku leen xamul na ma jox noppam te déglu ma lim jay sun wa day sun wa ay sun xila yàlla te loolu mooy ñetti téeméer ak fukk ak lu tofal te loolu mooy ñetti téeméer ak fukk ak lu tofal juróomi nit mbaa ñenanta ñett yàlla seen xeex ba dee su ko jàngat kon da wayu du mat damay biral gaaya xeexoon booba yàlla da sab di daar la rasulullaay wata badar ñu takk xas la ca ngoon ak bis ba yàlla njool makka giñ ne ku dee tey tabbi jannatu woo ñu jaay ko seeni wakkan ak jur ga yàlla guddi keroog la rasulullaay bég la ba xëx
mboolem saaba ya bég bay sangu yàlla yéefar bu nekk mu wax firnde la koy xalara yi julit bu nekk mu yor ruuxam ga yàlla mbooloo moo doon yoxe kay daw mu nettali leen malaaka yay wallu Cheikh Jibrilu yàlla woo waaw Seex Bamba Yàlla Maam Musa Kane mbooloo ma doon yoxe kay daw mu nettali leen malaaka yay wallu Cheikh Jibrilu Yàlla woo kay daw mu nettali leen malaaka yay wallu Cheikh Jibrilu Yàlla woo waaw Seex Bamba Yàlla mbooloo ma doon yoxe kay daw mu nettali leen malaaka yi wallu Cheikh Jibrilu Yàlla alfun wa alfun baada yooji yafan loolee la Cheikh Bamba wax fi nasmi Yàlla bésub keroog Ababacar Si alfun wa alfun baada yooji yafan loolee la Cheikh Bamba wax cey mbër ma Yàlla keroog Abubakarin Siddiqu moo jëkk a jóg jaayante mbooloo ma jóg jaayante Yàlla Aliyu ay dara gay ne góor ña Baay Asan borom jaloore moo yor xeex ba Yàlla keroog la daal dina góoroo góor ku dul kama xam maa man ku weddina fab dun xaaf fa Yàlla Faaruxa doomi Xataabin kooka moo di Omar moo wax ne dëgg du maasum kàcci Yàlla isxal bu Usmaana fiim kanu saati maan loolee la Seex Bamba wax fi nasmi Yàlla Usmaana jekki fa kër yonnen di wattu ñoñom xolam di xeex ca Badar ngir sopp Yàlla Zubayru talatu wamnul aw fi ñëw na Badar Sadun Saydun Aminun ñëw na Yàlla amirun ñaar ñëpp fekk Badar ak areesun ariso reysu Yàlla woo Sara Lamine goraway Lamine je waxarey goraway Seex Bamba Yàlla Maam Musa Kane amirun ñaar ñëpp fekk Badar ak areesun ariso reysu Yàlla woo mi na ma Mam Bamba baax faaw xalay mi naay mi dem Cheikh Bamba Yàlla waa amirun ñaar ñëpp fekk Badar ak arisun reysu Yàlla limal unaysin wa haidun wa hudbatum ndax Yàlla lim nu ci ahlul badri Yàlla wa Kaabun wa Suwaymun Asimun wa Bilalun noddukat bay li xaamal Makka Yàlla bu Jeyru ak yaari Sadun yaari Atiba ñëw Bashiru yaari Tamimun ñëw na Yàlla
ma Moussa Kane njool Makka amin may nu ci barkeb gaañu fekke Badar barke gëm a gudd fan aljana yàlla noo gaay koy jàng ak ñiy déglu yal na nu am jaglay borom turi ak seen boot ya yàlla alhamdulillahi rabbil alamin ala muhammadun ma ahlil badri yàlla ma Moussa Kane nanu sant yàlla te ñaan bur yàlla may nu ngërëm bi jaa'i wa bi wa sayxi yàlla te may basiran wa mustafa wa faliluna bisran wa safan wa fadlan minu yàlla ma Moussa ne amina amina no Serigne Bassirou mamam ngir mooma santoon ma woy mawlid be yàlla barkeb Serigne Saliou woog magam yu baax ya fi woon bi jaayi Cheikh Mourtada ak soxna Maymuna yàlla amin ne ko ànd ak ki nu àndal lu la neex laaj sëriñ bi moo jara àndal bu leen njuuj njaaj ku ànd ak ki nu àndal lu la neex laaj wallaay sëriñ bi moo jara àndal Mam Moussa Kane dama romb ku seetal mu naa ma kaay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj wallaay sëriñ bi jara àndal bu leen njuuj njaaj wallaay ma seet mbir ma mu jiital jërul ay ngaañ ma faf jong ne ko tuubal malaaka day gaañ ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj wallaay sëriñ bi jara àndal bu leen njuuj njaaj wallaay te ànd ak ki nu àndal nu dem ba Tuuba wallaay faral jébbulu moo gën torox su booba ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj wallaay sëriñ bi jara àndal bu leen njuuj njaaj te ànd ak ki nu àndal nu dem ba Tuuba faral jébbulu moo gën torox su booba ma Moussa Kane ko ànd ak ki nu àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj defal ànd bi yàlla ak sëriñ Touba te yoon nañ di sa womat nga jublu Touba ila barikum ya unaasu toobo wa kono ma say xila ani bo mu hayya ko badrin ñeen ko taafer awa jaw ara Useen may ko téeméer Baye Moussa Kane mam Bamba Mbakke ku seetal ngërëmam dey lu la neex laaj dangay saafu di ceebuy na loo puuj paaj ku seetal ngërëmam dey lu la neex laaj wallaay dangay saafu di ceebuy na loo puuj paaj wallaay ku seetal ngërëmam dey lu la neex laaj dangay saafu di ceebuy na loo puuj paaj Bamba ku seetal ngërëmam dey lu la neex laaj wallaay dangay saafu di ceebuy na loo puuj paaj wallaay ci lee jar joxe sa yëf ba def loxoy neen adun yaag li ci biiram du tee ma ngay benn sëñ Bamba ku seetal ngërëmam dey lu la neex laaj wallaay dangay saafu di ceebuy na loo puuj paaj na ne ci lee jar joxe sa yëf ba def loxoy neen adun yaag li ci biiram du tee ba ngay benn ki lee jar fa sa dunya te jëm ci uxuraate sakkuy ngërëmam ndax nga làq busra ki lee jar di ko woy mooy xadimu adnaan te maa di géelam moo salang lu mbaajaan Baye Moussa Kane ki lee jar di ko woy mooy xadimu adnaan te maa di géelam mooy salang lu mbaajaan nee naa yal na nu nandal bi jaa imaamoon te mandal nu ci baatin nga leen maami jërëjëf Baye Modou Mamoun wax dëgg yàlla njàng mi am na solo di leen fàttali rek ni yéen a ngi ànd ak BD TV bu Baye Ahmadou Diongue Baye Jagal waaye itam rajo Carrefour de Jagal itam bu Mbàkke teew na fi ñi ngi teew fii ci jotaay bi wax dëgg yàlla teg ci ëttub kër Serigne Moussa Ka waaye nag dañuy jox ki nga xam ne moo nar a mujjee liggéey bi wala moo ko dara desee muy Serigne Fallou Sy moom Serigne Modou Khady Sy moo war a waxtaanee liggéeyub Serigne Moussa yaakaar naa loolu moom danañ ci gën a ubbeeku bu baax a baax ñu maasee déglu ko ñu ñëpp moom it wax dëgg yàlla fekkoon nañ ko fi daaw muy jàmbaar joo xam ne waxtaan daanaka boobu ba léegi nit ñaa ngi ñu koy laajaat xëy na waaye incha allah rabbi danañ leen ko joxaat ci kàttanu yàlla ci rajo Carrefour FM Mbacké 96.1 soxna Maam Faty dina ko teg ngeen ànd ceeg moom dana jàll itam ci site Ahmadou Diongue Baye Jagal BD TV incha allah dina ci jàll ñu jox Serigne Modou mu tàmbali bismillah. a'uuzu billahi samiihil aliim min iblisa shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin
sayidina muhammad bi alihi wa sahbihi ajmahin bokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara ci ndigalal Serigne Mouhamadou Lumbel Ka mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Moussa Ka te yàlla def mu teewee jataay bi nii di nu wéttale ñu yëkkati ay kàddu ci ndigalam. ku nekk nag xam na ne am na ñu nu gën a jekku sax ci yëkkati ay kàddu ndax du ñàkk ñu bari ci jataay bi ñu gën ñoo xam lii ñuy jéem a waxtaane waaye day def ne yoonu murid dafa tëdd ci laaya jooji suñu borom di wax naan laa yasbiquunahu bil xawl wa hum bi amrihi yaamaluun duñ jiitu sëriñ bi ci dara waaye bu ñu sëriñ bi digalee duñ ci desal dara yooyu rek mooy waral kon kàddu yi nga xam ne mooy li ñu fi bëgg a yëkkati mu jëm nag ci kilifa gu tedd gu ñëpp bokk muy sëriñ Moussa Ka ñu ciy jaare nag di siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha ak jabootu Serigne Touba gi yëpp ak bokki Serigne Touba yi yëpp ak seexi Serigne Touba yi yëpp ak taalibi Serigne Touba yëpp ci barab bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk muy kër Serigne Moussa Ka fii ci Touba ci quartier Daarul Minan di fas yéene fàttaliku rek lu jëm ci moom ndax ak it jéem cee xamle tuuti ci loo xam ne nii dañoo sëggoon ci mbindam mi siggi man koo xam ndax moom ci boppam moo wax ne ngir gaay yu baax yi xamle leen te wane leen dana waral seeni saxaaba roy leen luñ leen gën a réere rek mooy gën di jur ay lor ci réew mi ku ne xam na ne kenn mënta yëkkati kàddu te xelam dajut tolluwaayu réew mi ñu ciy jaal mboolem ñi nga xam ne yàlla def nañu ñàkk ci ak jaboot di ci massawu mboolem ñi nga xam ne yàlla def na seeni alal yàq woon ci di ci massawu tamit mboolem réew mi ndax muy góor muy jigéen muy kilifa muy surga li nga xam ne dal na ci suñ kaw di natt bu jógee ci suñ borom jaar ci ay loxo ba mu yegsi ci réew mi amul kenn ku nekk ci réew mi wala mu dëkk ci moo xam mu nekk bitim réew wala mu nekk ci biir réew mi ndare yëg nga ko ci sa xol ak ci sa xel ak ci sa yaram loolu kon ñu ngi ci massawu ñëpp di yëgle it ne Serigne Touba ci boppam daa waxoon ne jàmm xamul lu gën jàmm fii ci àddina xamul lu gën jàmm fële ci àllaaxira ne jàmm moom yi nag fépp foo xam ne fii jàmm maanaam jubadi nekk na fa ba fa jàmm njëkkee it du fa mujj kon ñu yëg ne yëngu bi li muy yëngu li muy rëy ak li muy gàtt ak li coono yi bari ak jubadi rek mooy li nga xam ne moo ko sabab kon nag kilifa gii nga xam ne moo nañ bëgg a waxtaane danañu baax ci waa réew mi ñu mën cee jàngat ci tolluwaay yi nga xam ne toll nañ ci ndax alquran kat bi muy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaa yu baax ya ba noppi dana leen ulaa'ika llaziina hadallaahu fa bi hudaahu muqtadi maanaam waxu ko ne seen askan yaag seen rafet kër yaag seen may yaag seen wilaayatu yaag yooyu yëpp waxu ko dafa wax ne rek royal ci seen njub ga kon sëñ Moussa Ka mii danañ ca mën a jàngee la mu waxoon ne ngir gaa yu baax yi xamle leen ak wane leen dana waral seeni sahaaba roy leen kon yaakaar naa ne roy moom la ñu war a mën a jariñoo ci lii nga xam ne moom lañ ci bëgg a fàttaliku mu nekkoon kenn ci jaami yàlla yi nekkoon jullit xaqan nekkoon muridun sadiq nekkoon borom xam-xam bu ragaloon yàlla te bëggoon am réewam ndax sallallahu alayhi wa sallam dane ma ne da waxoon ne xubbul watani minal imaan yi maanaam bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk Serigne Moussa Ka mii mën na cee jànge jaamu yàlla bu baax bu bëri woon xam-xam te bëggoon réewam bëggoon aw ñoñam mu feeñ jamono 1311 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo woon nag 1893 ci miladiya
ci dëkk bu ñuy wax Touba Ndiliki mu féete sowu jumaay Touba léegi ci biir Touba la bokk waaye sowu la ko féete gën a sowu it Mbàkke Bawal du sori 4 kilomètres diggam ak Mbàkke Bawal foofu la Cheikh Moussa Ka ganee àddina ci diggante ñaari waajuram yu tedd yooyu muy Serigne Ousmane Ka ak soxna Hafsatu Seck ñoom ñaar ñëpp di sëti maam Maharam Mbàkke di ñuñ xam ci diine ak ngor ak nangoo liggéey ak jaambure ak liggéeyal l'islam loolu ci lañ jeexal seen dund gi yëpp àddina bépp xam ko ngor ak diine ci lañ tënku woon ba si Ahmadou Bamba ñëw ba ku nekk xam na ne lu soriwul 1903 bi si Ahmadou Bamba di dem ci gànnaar ci yoonam woowu yi jullee tisbaar daarul mannaan daal di jànq jaar daarul xalimul xabir bii Cheikh Mouhamadou Mourtada nekk école boobu fi la si Ahmadou Bamba jullee takusaan jaar Kanka gise faak waaye juru Cheikh Moussa Ka ndeysaan moom ngay dégg mu ne réew mépp daw ba mu des fa moom rek ngir xat-xat yu rëy yu tege woon ci Cheikh Ahmadou Bamba loolu mi ngi tolloo woon ak 1903 ndeysaan Serigne Moussa Ka waaye juru mu baax wa gisee Cheikh Ahmadou Bamba di jooy Serigne Touba ne ko muñal rek damay dem rek te dellu si te bu ma demee ba dellu si lépp dana baax moom nga dégg muy wax naan bii di xiyaal yi zawil bukaa yi ba mu demagut ci géej gi ba Mawaahibu dafa bindoon ne suñu borom yàlla na nga génn jaboot gi nga xam ne ñëpp ñi ngi jooy ngir sama diggante ak nasaraan yi jël gi nu ma jël ci seen biir juróom-ñaari at xamuñ ci man dara ñëpp di jooy bi mu demee ba ci mujjug Gabon suñu borom digalaat ko mu taalifaat Mawaahibu ca la waxee woon ne suñu borom génneel jaboot gi te bu kenn jooy bii di xiyaal yi bila bukaa yi muy dama waxoon bàyyi Serigne Moussa Ka ne ko muñal rek damay liggéey te daal di delsi kon Serigne Moussa Ka foofu la ganee àddina ci Touba Ndiliki kañ la génn àddina mi ngi génnoon àddina 1385 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo woon ak 1965 ci miladiya fan la ko defee woon mooy ci Touba Daarul Minan ci këram gu tedd gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké moo ko joxoon ci lu dul mu di ko laaj moo yónni ndaw Alhaaji Ousmane Ka moo ma ko nettali ne Cheikh Mouhamadou Fadil daf ko woolu mu ñëw mu ne ko fooy dégg sunu waaja muy Serigne Moussa Ka mu ne ko maa ngi koy dégg njaareem ci Serigne Mor Mbaye Cissé mu ne ko boo demee nga ne ko dama ko bëgg a wutal kër Touba ba mu demee sëñ Ousmane Ka moo ma ko nettali ñu dégg ñuy wax xam le yit ne bépp nit buy wax lu mu fekkiwul yaar moo ko tax mu mën ko koo wax benn ku ko fekkee nettali ko mu dégg wala ñu bind ko mu jàng ko wolof nag bañul diw ne te si Moussa Ka wax na ko sëñ Ousmane Ka mu ne bi mu demee si Moussa Ka ca njaareem mu ne ko boo demee waxal ma sëñ Fadilou ne ko fu mu may Serigne Malick Bassine si rek naaw may ca wet ga loolu moo waral ñu dëkki nii ñu dëkkee Alaaji Ousmane Ka mu ne bi ma ñëwee moom sëñ Fadilou moo ko may kër gii ñu toog tey te nekk fi ak ki nga xam ne moo toog ci buntu kër gi muy Alaaji Mouhamadou Noumbel Ka yal na suñu borom yàggal ko fi te ñu ànd ko ak moom liggéey bi ak mboolem ay rakam ak sëtam yi ak taalibe yi nga xam ne ñoo ko dar te ànd ak moom te ñu xamit ne taalibe yi ak bokk yi ak sët yi ñooy ñagu kilifa yi moom nga dégg sëñ Tuubaa ca muxaddamatu am daa mu naan suñu borom dafa maa wammatal ay soppe yoo xam ne ci seen taxawaay laay feeñalee sama doole ak jaamu yàlla wali xaada ahbaban bihim usirun nuska kon taalibe Sëriñ Tuubaa yi ci liggéey bi lañ bokk ndax ñooy ñag bi bi mu ñëwee mu sanc kër gi mu rëddal ko kër googi nag yàlla mii def lu ne mu def ko muy dox di dox ba yàlla def xalifaam bii ñëw tey
ña ko jiitu woon kilifa gu mag googi di Cheikh Mouhamadul Kabir Ka liggéey bu ne mu taxaw ci ba yàlla jeexal ab liggéeyam sëriñ bii nga xam ne mooy Cheikh Modou Lumbel Ka ku ne xam na nim tafoo woon ci magam ju baax joojee nim ne woon ñàpp ci ginnaawam sësoon ko ba yàlla def liggéey bu mu suñu borom teg ko ci ay loxoom mu liggéey fi yaari liggéey yoo xam ne yëpp dañuy wax ne nit bu yokkul rek dafay wàññi ndilik googu yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba fekk na fa bàyyi sëñ Moussa Ka sëriñ Moussa Ka ci boppam ganee fa àddina moo ñu bari ci ñim bokkal benn baay ak ñeneen i kilifa yu fa ganee àddina bañ denc fa way juróom bu tedd woowee ak yeneen gaa yu baax yu bari yàlla defoon nag mu mujjoon gentoon diir bu yàgg ndekete cër ba dundal ga suñu borom da koy jaarale ci kenn ci doomam yi muy Serigne Mouhamadou Lumbel Ka ba jamono yii ci ginnaaw ay at ci ginnaaw la fa dem ànd ak jaboot gi yëpp ak rakkam ak taalibe yi ak bokk yi ñu yeesal ko sanc ko ba fii ñu toll nii foofu la ñuy defee màggal gi loolu kon mu nekk ak dundal akuk yaatal ànd koog bokk yëpp akuk yokk waaye mu tegaat ci leneen mooy ku nekk xam na Serigne Moussa Ka ab taxawaayam ci yoonu murid bi yëpp waaye ku ne xam na diggam si Ahmadou Bamba waaye ku ne xam na digganteem ak Maam Jaara Buso borom Porokhane bu ma jotaay yu bettoon danaa indi heure bi nga maanaam même heure bi nga xam ne ci la ma Serigne Mouhamadou Lumbel Ka woo bind naa sax waxtu wi dafa fekk may def bu nit xëyee bu ndaw ko naa xëyee ba yor dana am lu xelam di daj loolu la fekkoon ñu di ko def mu woolu sëñ Mbàkke mu sëñ Mouhamadou Kabir Ka téléphone ma ne ñëw wuy sëñ bi ma ñëw fekk ko ci buntu kër gi mu ne ma yaa ma waxoon ne soo ma joxee nangam dinaa la wutal këru Porokhane ma ne ko waaw ci buntu kër gi la toog ba lijjanti lépp xaalis ba mu daj mu teg ko sama loxo ci bis boobu lañ gon dem Porokhane ci bët set kër sëñ borom defal Cheikh Moussa Ka ak kër ca Porokhane te moom mi moo ko lijjanti li ci gën a yéeme biñ demee ba nga xam ne gont gi am na ay tuuti ay lu koy bëgg a gàllankoor yàlla dimbale ñu mu lijjanti ko bañ yeggee ba liggéey ko ci bureau bi ba noppi ma woo kilifa gi Serigne Mouhamadou Lumbel Ka ne ko kër gi ci wan tur lañ koy def ku nekk xam na ne dana jafe lool nit ku wuy ji boromam ñuy def këyit ci turam mu ne ma nañ ko def sur Serigne Moussa Ka waaye amu ca benn sikki sàkk ndax xam naa ne waaye Serigne Touba lu mu bëgg daa mën a nekk ma wax borom bureau bi ne ko Modou Dieng la tudd ma ne ko Serigne bi nee na nañ ko def ci turu Serigne Moussa Ka insisté wut sax mu def ko ci tur bi naka lañ def ba siggi rek am kilifa yoo xam ne yii dañoo ñëwoon di wut barab nga xam ne buñ ci tegoon lenn rek loola mën nañoo absenté waaye li ci gën a yéeme la Serigne Moussa Ka waxoon ne boo demee nel Serigne Fallou fu mu may Serigne Moussa Serigne Malick Bassine si rek na ma may cay wet ga fii tey Serigne Moussa Ka moo penku Serigne Malick Bassine si ak si Mor Khady si waaye mbedd dafa dox seen diggante waaye fële ñu nekk ca Porokhane moom ci ndimbal yàlla ak taxawaayu Serigne Mouhamadou Lumbel Ka ak jaboo gi ànd ak moom muy taalibe yi ak bokk yi ak sët yi yàlla def na mbedd sax faru dox si diggante bi nga xam ne dañoo taqaloo loolu kon di mbir moo xam ne mii la woon démb rek moo del si waat ci loolu nag ñu bëgg a wax ne Serigne Touba dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Saadou Abihi da koy wax ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi harfan bi harfin fama fiil jiili sarwaaka yow dong daal si Ahmadou Bamba yow lan fi gis ngay yaree na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan yaree harfan bi harfin ne maas gii moom kenn sa morom nekku fi loolu nag Serigne Touba da koo doon ci yonent bi ci wàll yëpp ku nekk xam na ne sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay waykat mane son na caa tudd Hassan mane son saa wujju tudd Kambu mane son na caa tudd Bousayru ak ñeneen Serigne Touba it dafa am ay waykat waykatam yooyu nag mane na caa tudd Serigne Bay Jaxate mane na caa tudd Serigne Mor Kayre waaye mane na caa tudd Cheikh Moussa Ka mii nga xam ne kenn ëmpaliwul ab liggéeyam ak taxawaayam ci yoonu murid loolu nag day def ne ab tool mooy yoon wi tool nag kenn ku ne dafa am lu ñu koy liggéeyloo moom nag suñu borom da koo liggéeyloo ci wàllu xamal Serigne Touba askan wi ndax yàlla ñu mën cee jariñu loolu kon moo nekk liggéeyub Serigne Moussa Ka
Serigne Saliou Ka nettali na ma ne juróom benn bayit la sëñ Moussa Ka njëkk a bind yoo xam ne xaraab la ko def ñëw ci waa daara kaamil magi daara kaamil yi daal di toog ne yéen de waay kilifa yi sama lef wii muy bayit yi képp koo xam ne kii fexe na ba Serigne Touba gis ko danaa wëlalanteeg moom ci sama jàllaabi bii am ñu ko tuddee mbubum baraay bi mu koy wax nag am ci mag ñi ku ko xool xam ne kii de li muy wax ñor na ko mu ne ko ma gis mu jël kayit bi sëñ Saliou ko moo ma ko nettali waxoon naa sànq ne nit bu fekkiwu tey wax benn mu yër wala ñu nettali ko mu ne mag moomee dem ci Serigne Touba am téere bu mu yoroon wan loolee Serigne bi ba ca sëñ bi noppee nag ñoom buñ bëggee wan Serigne Touba loo xam ne bëgguñ mënuñoo xëy ne ko lii nangam ak nangam daa wane loola ba noppi yëkkati kayit bi xaw koo gaaral mel ni lu ko feeñal loolu ci teggiinu yoon wi la bokk waaye Serigne Touba yi lim koy yilif dafa jëflanteeg moom ci teggin yu gën a rafet Serigne Touba def ko ne lef wi laa sopp a gis maanaam kayit woowu yi nga yor laa sopp a gis la ko Serigne Touba wax waxu ma xool xëyit bi waxut andi ma gis ak lim koy yilif Serigne Touba da ko ne lef yu laa sopp a gis waa Serigne boobee jox ko lef yu mu xool ko muy juróom benn bayit yoo xam ne xarab la Serigne Touba ana ko def nii ku def li mu ne ko sëñ Moussa Ka mu ne ko nan ko woolu mu woolu ko ñu woolu ko mu ñëw Serigne bi ne ko bàyyi li ngay def te bàyyi fi nga koy defee te dem liggéey yi mu dellu defar ko fukk ak ñaar dolli ko ba mu del si waatee Serigne bi jël lef yi xool ko muy fukki bayit ak ñaar fekk mi ngi toog nii ci kanamam mu ne ko Moussa Ka xanaa waxuma loon nga bàyyi li ngay def te bàyyi fi nga koy defee te dem liggéey yaa ngi may raas rek mu ne ko te bëgg laa daj nee na mu mel lu ko sëq taf ko ci jëmmum daal di koy def ci lam ci defaat ci moom daal di koy buux mu toogaat ci kanamam mu ne ko sëñ Moussa lii ngay def de baax na lool waaye jaloor ginnaaw borom daal di ne ko te nit sax boo koy tagg da nga koy tagg ca làmmiñ wam nàmp man de Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ma koy tagg ci xaraab laa ko tagg muy làmmiñ wam nàmp loolu moo waral mu jot ndigalal di ko way wolof loolu mooy jot ndigalal mu nekk ba si Ahmadu Bamba dem li ëpp ci liggéeyam ginnaaw boobu da ko liggéey ndax moo ko ne li ngay def de baax na waaye jaloor ginnaaw borom ndax nit ku baax ako sàcc dañoo niroo dañoo bokk jikko nit ku baax jamono bi muy dund di liggéey li muy def lépp sàcc la lenn lu mu bëggul ku ko feeñal amut day mel ni kuy ji nag saa boo xamee ne waa ji mi ngi ji la waa ji waxoon ne bëgg lu neex cokkeer nag du tax ma boor ko di ji gerte nit ku baax saa bu tollee ci liggéey yàlla boobu dafa toll ci di ji nit nag buy def lu mu ji ci suuf nga sulli ko bu yàggee sa digganteeg moom dana yàqu moo tax mu ne ko li ngay def baax na waaye jaloor ginnaaw borom moo tax liggéey bi mu liggéeyee yàlla ba wàcc nag ca la waxoon sëñ Mbàkke Juuf ne ko wax ne laaw ñu waxam ne dañ maa tëj waaye Serigne Moussa Ka léegi mooy wax loolu kon mooy liggéey bi nga xam ne def na ko ci ginnaaw at yee ci ginnaaw dama ci doon def ab gëstu ci àndoon ko ak ay gaay ba yàlla def gis naa ci ay turi téere yoo xam ne Serigne Moussa Ka moo ko liggéey dana dimbale ñi nga xam ne dañoo bëgg a gëstu mbirum Serigne Moussa Ka benn téere yooyu feeñ nekk ci kër gi wala téere yooyu feeñul nekk ci yeneen i loxo bu ko defee loolu ab liggéey la bu jaboot gi war a liggéey bi ma ko seetee téere yooya yeggoon na ci téeméeri téere ak ñeen fukki téere ak lu topp téeméeri téere ak ñeen fukki téere ak yu topp yoo xam ne yëpp Serigne Moussa Ka moo ko liggéey te dundam gépp boo ko xoolee bu dee da nga koo xool ci hijriya entre 1311 ba 1385 dalay jox 74 ans juróom-ñaar fukki at ak ñeent ci gàddaay gi ci atum gàddaay gi la Serigne Moussa Ka dund te loolu
yu teg ay weer tuuti la si Ahmadou Bamba dund kon barkeelu na ci dund si Ahmadou Bamba ga 74 ans yu teg ay weer la si Ahmadou Bamba dund muy juróom-ñaar fukki at ak ñeent yu teg tuuti sëñ Moussa Ka juróom-ñaar fukki at ak ñeent ci hijriya la dund bi muy wuy ji boromam fii Cheikh Mamadou Fadil moo yebal Serigne Ibrahima Mbacke moom si Ahmadou Bamba ne ko demal nga toppatoo ji sa wóllare bu baax woowee muy Serigne Moussa Ka doomi Serigne Touba jooji moom mujjee Serigne Moussa Ka ak Serigne Moustapha Sy ak ñenn ci jaboot gi te loolu Serigne Mouhamadou Lumel Kami xam na ci lu leer naa ci loolu yi ngir ñi nga xam ne waaw Serigne bi neen li may wax am na ci lu ko leer ndax da ko fee fekk nee na day def yor bu nekk rek mu ñëw nemmiku Serigne Moussa Ka nee na ndax boobu moom mi ngi fi mu ñëw di ko nemmiku fekk moom nekkatu fi ma daal di dëgg tànk yu dëgër dem ca Serigne Moustapha Sy ne ko dama bëgg nga ñëw seet Serigne bi kat mel na ni dafa mel ni lu xaw a soppeeku moom ci boppam moo ñëw seet ko waaw yooyu yëpp si Moustapha Sy moom mujj ci jëmmi Serigne Moussa Ka ji yéen ca njëkk a def moo ko ca def te Serigne Mouhamadou Lumel Kami moo ko woole ji woon mu ñëw yooyu yëpp loolu mi ngi xëy woon ci kër gi nee na Serigne Moustapha Sy ne ko kon nag nañ ko yóbbu ca barab ya te daal di koy yëgal Cheikh Mamadou Fadil mu ne mu génn fii taxaw gis fa chauffeur bu ñuy wax Abdou Guèye mu yor benn mu wax ko mu ñëw ñu ànd dugal ko ci benn ba yóbbu ko ca barab ba soo ko dem Sëñ Fallu kon nag jëmm ji moo toll noonu ndax ku ne xam na ne jëmm ju diis la ba tax na sax ci ab benn lañ ko dugal loolu yëpp day wane rek rëyu mbiram ci mbir yooyu bu dee bu fekkee ci téere yi nga xam ne booba saret yombut oto yombut ci téere yi nga xam ne nag dama ko ci gëstu yi am na ci yu bëree bëri jot nañ koo am na ci yi nga xam ne jàpp nañ ko te móoluñ ko yooya defuñu ko ab dollu dañ koo bàyyi noonu ngir ñu bëgg copier ak yi ci des yi nga xam ne mën nañ ko nag moom ñun biñ ci jotee dañ koy def ay dollu waaye lii li mu gën a jublu rek mooy ñiy gëstu ak ñi nga xam ne dañoo yor liggéey bi ñu mën a xam tur yi te yëg ne kilifa gi liggéey bu yaatu la liggéey bokk na ci tur yooyee boromam ku nekk xam na ne ni way wi taaroo ci Cheikh Ahmadou Bamba alaa yaa tiiba boobu ci Tuuba la ko defoon daxawtullaaha muqaddamaat bu wolof bi yërëm ndaw teral aw mag ci way yi la bokk xasida goo xam ne gi da ko defoon ci ndigalal soxna Xadi Silla taxmis bu wolofal bi ma jooyle gaa ya nekk Ndar di màggal jooyi wolof muy marché bu yéeme bu mu def ci Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw bi mu wujjee boromam kenn mënu koo yër te ak bëggam nekk ci Sëñ Tuubaa ndare ay rongañam dafa sotti ko ni muy melalee sëriñ bi ak wàccaay wi ak malaayika yi ni ñëwee ak kër gi ak dogal yi ni mu tëddee noonu nga xam ne mu mel ni diggante boo xam ne bii ab président dafa wàcc te benn président yéegagut ni lépp di tëddee nee na si Ahmadou Bamba mbir yi bi mu demee noonu la demee mu ne borom dogal ba dee nelaw ngir yëpp mag ma fa tëral yooyu lu yéeme na ci xasida googu mu desaat xarnu bi ñëpp xam nañ ko yërmande ci biir liggéeyam yi la bokk bismi ilahiyal karim moom it ci Ahmadul Mbàkke yi la bokk jumaay Tuuba ñaari xaaj la waaye xaaju ñaareel bi moom it ci la bokk jullig jumaay Tuuba matalabul xaajaati jëm ci waa kër si Ahmadou Bamba yi jaaraama maam jaara ko am jaaraama yaa ko waral sa dooma rey karaama moo tax ba yàlla def Serigne Moussa Ka ñu wutal ko fa kër ndax ku ne xam ne loolu mën la ñàkk ku fay dem nag
kuy dem kër si Moussa Ka boo wàccee ba ci boo jeexalee daara ji rek te jógee Touba te jaar ci corniche wàcceel sa ndeyjoor la lay féete ndegam da ngay ñëw booy jaar di jël càmmooy ba te naa ba leen jëw ak xëy ci wax defoon naa ko ci xam naa bu soobee naa ko woon ak jaaratullah wala falu màggal yi ajuk Cheikh Mouhamadul Fadil ba boo ko tuddee day mel ni daa àndoon ca yoon wa waaye loolu laa xar wa ndax tudd na yoonu géej gi te lu nekk da ngay defe ne moo bu si Ahmadu Bamba geesoo day gis sëñ Moussa Ka te lépp yaa fa bi xam-xam ne yëreet ci sama xel ci xarnu bi looloo taxoon lu coobare suñu borom la woon ak darajee sëñ Tuubaa ji Alaaji Omar Fuuti Taal lu bari ci ay taarix ci ñëw si am Cheikh Alaaji Omar Fuuti Taal nekkoon 1853 li ko gën a leeral bi maam Jaara Buso nuyoo maam Cheikh Omar Fuuti Taal daf ko ne yaay sunu maam Jaara mu ne ko waaw mu ne ko yow de yaay jur ki nga xam ne mooy bu accès mooy borom jamono góor ak jigéen moo leen di tàqale te ren jii lay gane addina loolu moo waral ñu xam ne 1853 la lu bari la ci sëñ Moussa Ka wax feeñu Touba gaag maanaam wane na fa saxit ne Alaaji Omar Fuuti Taal bi mu ñëwee dañ koo dalal ci benn néegu soxna Mbàkke fekk mu demoon kër nijaayam sëñ Moussa Ka mu ne bi sëriñ bi Alaaji Omar Fuuti Taal bi mu delsee xam nga nit buy dugg ci néegam mën naa bañ a nuyoo bi soxna si ne saraax ci nit bi Alaaji Omar Fuuti Taal dafa yuuxu daal di dañ permis mu daanu mu daw ñu topp ko ba ca xurwa mu daanu ñu di ko bës ba jël ba jeex mag ñi ñu wax ne fa Alaaji Omar Fuuti Taal daanu woon ngir daw lu bon foofu la si Ahmadu Bamba gane àddina ci Mbàkke booy génn Mbàkke jëm Dakar ndeyjoor la lay féete booy jógee Dakar jëm biir Mbàkke càmmoñ la féete te lii lépp si Moussa Ka moo ko wax ba mu leeral ni ko yu bari ya sa aju kon muy liggéey boo xam ni askan wi yëpp la ko liggéeyal njuuj njaaj xam le na ci lu bari suñu Maamun Jong doon na ci jàng aslëf yooyu yëpp di ay liggéey ndeysaan mënatuma jékki te nekku may jooy saa bu xelam dajee si Ahmadu Bamba rek ndeysaan xol bi jeex muy jooy mel ni gone goo xam ne gi dafa nekk jirim te amul ko fat waa ji Moussa bul fàtte waa jafa Touba yooyu yëpp di ay liggéey yoo xam ne ci ab liggéeyam la bokk war na noo dell sant xayrul xadimi ndeysaan yooyu yëpp di ab liggéeyam yaa soy xanaa yaa xuutu banaa yaa xaw sanaa yooyu it ab téere la boo xam ne bii cay yow atam wam sasi yaakamaa yéem ndeysaan loolu yëpp di ci ay jooy yu mu doon jooy demuk si Ahmadou Bamba yaa saa ili xan mawlidil xadimi lu la bëgg a réer ci ganek àdduna sëñ Touba sëñ Moussa Ka neen yow mi koy laaj déglu ma rek mbaa nga yër samay téere boo demee ba fekkoo ma fi nga xam ne mënoo maa kii yëral samay téere rek yaa saa ili xan mawlidil xadimi yëral sëñ Moussa Ka rek dana la wax at ma ak bis ba ak weer wa ak dëkk ba mu ko defee woon ak kañ la génn àddina yooyu yëpp da ay liggéey yoo xam ne ñëpp ko war a delloo njukkal ci liggéey boobu dangaa jooy ba noppeem dangay jooy ci xol yooyu yëpp ab liggéey la boo xam ne day jooy mbirum sëriñ bi murit ngal la deel muuroo ko waaroo ko waaraate yooyu yëpp di ay liggéey yoo xam ne ci ay liggéeyam la bokk yaa taalibiina ila ahlal maqaamaati yooyu it ci ab liggéeyam la bokk ma dénk saa bopp te dénk gaaya loolu ab téere la boo xam ne ci liggéey bi la bokk Mouhamadou Ka dañ ngeen koo xam ci Baye Xabaan Mouhamadou Li sëñ Omar Ka sëñ Aliou Dem Serigne Li Serigne Sow sëñ Abdoul Karim Ka ku yàlla dénki mbindeef kuy bañ nga dib sëriñam musul di ab sëriñam ndigal jeex na ci loxoom la jeex rek waaye ñun waa kër sëñ Tuubaa yi ndigal du jeex si ñun mukk koo dégg ñu ndigal jeex na ci moom rek la jeex waaye ñun ndigal moom day gën di yees si ñun bokk kuy bañ nga dib sëriñam musul di ab sëriñam sëñ Modou Kabir Kemi waxoon na ma bis ne waxal gaa yi ñal doyal nañ jébbal waaye xam nga ne si Moussa sëñ Muntaxa ku ko gedd du ko yëg wasaxatul midaani laa yux fiiha ibaun namlatin sulukan fiiha sëñ Tuubaa tontu na laaj bi bu yàgg nee na xorandoom wi mer gedd xàll wi oto yi jaar nee na du ci feeñ di xorandoom bu geddee yoon wi xàll wi du ci feeñ kenn du xam ne xorandoom jaari fi woon ku naan ndigal jeex na ci moom la jeex wasiyatu niswaan mu bees teq ñëpp war koo def
ndax ku ne xam na ne virusu nguur ak ci la saytaane dafa jaar ci virusu nguur ak jigéen ak daraja ba bett ñu salfaañi réew mi jaxase ko ba mu indi fi mu ñëw kon nag wasiyatu niswaan lu mat a càmbar la te jàng ko lépp nga ca biir marsiyatu bu maam Cerno Ibra Faati li ëpp ci borom daaru lu la ci réer rek sëñ Moussa Ka leeral na ko foofu ba fa daanaka fam ca yemoon ngir jàllale ko lu jafe la ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci toll ba tey li ya'lam banul asmaana loolu it man ci liggéeyam yi la bokk marsiya Serigne Mamar Jëbu Mbàkke boobu it leeral na ca lu bari barsan jiyu wolof dafa fonkul boppam yegg na ci sahabatu rasul yëpp ñoo ëpp ay turandoo sun mbokk ma man daan wax Bilal tam nekk nit ku ñuul dox ba gis ñu ne kii Bilal lañ ko tuddee ci nit ñu ñuul ñi lu néew la ngir ñàkk a fonk seen bopp da ciy feeñ ci wàll yëpp barsan bii nga xam ne dañ koy jàng ci gàmmu bu arab bi da ngay dégg ñuy jàng ñu naan amin mën nañu jàng bu bët set 95 virgule nangam ya % kenn du xam ci la ñuy wax dara barsan bii nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachirou yëg na loolu yi liggéey loo ko Serigne Moussa Ka mu def ko ci wolof yi leer naññi néew na ñuy gàmm nga dégg ñu fay jàng barsan wolof yi nga xam ne boo ko doon jàng ñëppay xam li ñuy wax waaye wolof yàlla def na jëggaan da koo gënal li nekk ci réew mi boo xoolee lépp lu nekk ci local wala fonkul local li mu fonk mooy liy jógee bitim réew ñëw te loolu gars yi def di commerce sax xam nañ ko ba ci suñ téere yi ñuy bind sax téere yi nga xam ne dañ ko moolee bitim réew lu këy gi looyax wolof yi moom d'accord nañ waaye bu dee kaamilu sëñ Fallou sëñ Mourou Moustapha sëñ Jëmb sëñ Abidoun Lo Fallou si ñeneen bu këy gi looyax rek ñu bàyyee la ko gannaaw nit ku ñuul nga kay moom lu si ayib rek ñu bàyyee la ko barsan ji yu baa ngi noonu ñëpp waroon di ko gàmmee waaye malheureusement mu ngoog Yaasin leer nañ loolu réer ci yonent bi rek boo fa demee mu leer la Jasaa u Sakoor bu géej gi lu la leer lu la lënt ci bis bi sëñ Touba génnee Touba ñetti fani kori bay sasin dem Mbàkke Bari ak weer yam fa am ba dem ci géej gi ba dellu suwaat lu la réer sëñ Moussa Ka indi na ko ci Jasaa u Sakoor géej googu yi loolu lépp di ay liggéey yoo xam ne da koo liggéeyal yoonu murit Jasaa u Sakoor jéeri ji lu la réer ci yoonu gànnaar wi ak li ci aju diggam ak buur yeeg diggante 1903 ba gànnaar jaag Ceyeen Jolof jaag Njaareem jaag bari ñibbisee Touba lu la réer rek sëñ Moussa Ka andi na ko ci Jasaa u Sakoor jéeri ak yeneen nga xam ne sëñ Moussa Ka day mel ni bi sëñ Touba ne tëll dafa yor caméra maanaam teg ko si Ahmad Bamba fu mu jaar mu teg ko fa boole caméra bi ak di reporter ma nga nee de at sangam la gane àddina de feeñ na de di way juróom de di ko topp ba ni wuy jee boromam ba ni ko indee Touba loolu lépp di liggéey yoo xam ne sëñ Moussa Ka liggéeyal na ko mboolem yoonu murid muy loo xam ne ku ñu war a delloo njukkal mu ne foo la waxee ne mu wax la wax ji Seexu Bamba mujj a wax keroog ba muy bawoo fa Njurbel maa tax waaw ku weddi lii nga dem ko laaji Mbacke Diouf moo ma ko wax keroog damaa daanu fi suuf loolu moo tax li may wax baatina moo ma ko may ñu ko roog Cheikh Bamba kon ma ko way waaw mooy la ma waxoon sànq ci ne mooy li ma waxoon ca sëñ Mbacke Diouf ja mu tegaat ci nattoo di kerkeraan muy defal maam Cheikh Anta ak mboolem koo xam ne kii mbégum maam Cheikh Anta sa mbég la ak wa képp koo xam ne kii naqaru maam Cheikh Anta saw naqar la te loolu jullit ñëpp a ko bokk mu cay defal mboolem murid yi ak wane ne am nattu rek la boo xam ne bii buñ ko jàppee lenn lu dul loola mu cay wane gaa yu baax yi njëkk yaag lañ dajoon ak yëpp loolu kon muy liggéey boo xam ne ñëpp la ko liggéeyal foofu dañ fiy xool islaahu zaatal bayni ku dee te def islaahu zaatal bayni mu dib liggéeyam faaw doon a may ni ma leen saa jël si Moussa Ka moom mii muy luy bëgg a yàq lu ne mu jox soldaalam defar ba mel na war a mel loolu nattu de kerkeraan boobu defar la woon irka boo gaa yi nan ñaani paas say xo faadilu gaal gaa ngi teer booba
gaal gi gaalu Cheikh Moussa dafa teer gaalu Cheikh Mamadou Fadil bëgg a deq moo tax mu ne aljuma ñetti fan ci aw baraxlu yor bu teel la Moustapha potoxlu mu ne ñetti fan baraxlu ci suba teel yor boo xam ne bii tàngagut diggante la 8 heures 9 heures ci la Cheikh Moussa wuy ji boromam moo tax mu ne yor bu teel aljuma ñetti fan ci aw baraxlu yor bu teel la Moustapha potoxlu Cheikh Moudou Fadil ñëw moom ne kon nag gannaaw gaal gi teer na yéeg leen geneen gaal gi taxaw na irka boo gaa yi nan ñaani paas kiilu mooy ñi nga xam ne at mu jot Cheikh Mouhamadou Fadil bi muy liggéey jumaa ji at mu jot ak na muy sasee nu at ma mel rek mu sasee noonee gaa ya bay seeni sas ak ña ñaraasu da doon santal Cheikh Mouhamadou Fadil jàmbaar yooyu àndoon ak moom ci liggéey jumaa ji moo tuddoon kiilu maa ko bindoon ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Kabir Ka maa sin Cheikh na Jatara bañ mooloon ko médaille daam ci liggéey bi la bokk naa jéem a buurati ndeysaan man Moussa te jéem a dëxër te feddali ngor te jéem a waaru te waaroo farlu sakku ngërëm ci yàlla ci Serigne Touba te jëf lu ma war mi ngoog ruwiya anna sahra rasil Moustapha mi'atu alfin summa sittuuna safa maanaam bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax sëñ Moussa Ka way na ñaata kawar moo nekkoon ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam way na itam ñaata kawar ñoo nekk ci sikkinu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon dafa topp nit maanaam dafa topp koo xam li ma waxoon maanaam yaafa bi xam-xam ni yëreet ci sama xel dañ ko séenee yëreet moo tax lu mu bëgg ne laal rek day leer nañ mu leeral ko kon maanaam kawar yonent bi képp ku bëgg a xam ñaata kawar moo nekkoon ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na xool way si Moussa Ka yooyu ku bëgg a xam ñaata kawar ñoo nekkoon ca sikkin ba na xool way si Moussa Ka yooyu te moo ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ak bi sëñ Moussa Ka gane àddina junniy at la ak ñeenti téeméer ak fukki at ak benn te tëriwul mu leer ko nañ te li muy wax kaana dalika fil kitaab mastura kenn mënu ci dindi dara xalli sawa diini xutbun xaddi yu saa yuruhu benn booba dafa bokk ci laaj yi nga xam ne dañ ko laajoon laaj yu jóge woon bitim réew te fekkoon fi sëriñ Saliou Ka ak sëñ Mouhamadou Kabir Ka si Moussa Ka mi sëñ Modou Limbel Ka mi laaj yi mu bokkoon te ndax si Moussa Ka daana way arab ak it ndax bu daan way day naaslu comme ni waykat yi def comme ni Fallou si def bu wayee xalaat taqale mu ne ndax day naaslu ak ndax daana way arab ak ndax way arab yooyee nag ya ca sëñ Moussa Ka ya sëñ Saliou Ka jukki woon man mii la ko joxoon ma bind ko daa bokkoon ca way arab yooyee xasida gii ca la bokkoon xël li sawa diini xutbun xad yusawiruhu muy way wu rafet woo xam ne yi da ko way si Ahmadu Bamba ak si Ahmadu Mustafa way na te it maxaw natu sixaar boobu arab la ko def li tax ba tey wala fonk li may wax maxaw natu sixaar boobu da ko tuddee sammaytuha maxaw natu sixaari waraaxatal xofaasi fil kibaari maanaam lépp loo xam ne bépp saar bu ne 114 saar yi nekk ci alquran téeméeri saara fukk ak ñeent yu ne daf la koy tënkal ci ni mu gën a gaawee nga xam ne dalee bàqara banaasi ci xasida gi ci la wayee maanaam ñaata xaraf la way ñaata baat la wayit ñaata aaya la wayit saar wu nekk boo ko tuddee mu tënk ko man la koo jox ci ni mu gën a gaawee dalee bàqara banaasi wan la yi tamit waxtu yi nga xam ne ci lañ war a sujjóot boo jàngee alxuraan ba war a sujjóot wax la it waxtu yi nga xam ne dañuy sib ku ci sujjóot wax la tamit barab yi nga xam ne moo nekk ci alxuraan te ñu war cee sujjóot boo jàngee ba àgg ci alxuraan ja war caa sujjóot waaye yooyu yëpp muy liggéey yoo xam ne Serigne Moussa Ka da ko liggéey téere bi boo ko laajoon sax ñu bari duñ ko xam loolu lépp mooy ci ñàkk fonk patrimoine bi nga xam ne wolof da koy faral di def dénkub jigéeni Mbàkke muy dénk boo xam ne bii da ko tuddee jigéeni Mbàkke waaye ku sant ka ak ku sant si ak lii ak ba ak sow ak ñi dul ñooni ñëpp a ko bokk ndax ay yu la ci dénkaane muy dénk bu daj kàpp ñëpp war ko mën a jariñoo askanu maam Mahram dañ ko waxoon ne ndax dana way arab wala du way arab def na ko arab mi gën a jafe defaat ko wolof askanu maam Mahram woowu way na ko arab way ko wolof leeral ci lépp loo xam ne nii ak bokk la te ku nekk xam ne ne sallallahu alayhi wa sallam dane na ngeen fexe ba xamlu lu néew kenn ku ne na fexe ba xamlu ci bokkam lu mu ko mën a jokkee nga xam ne kon xam lu bokk farata la ta'allamu min ansaabikum maa tasiluna bihi arhamakum la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Serigne Moussa Ka liggéey na ci liggéey boo xam ne bii kuy yër arab ku ne
defal na la ci téere boo xam ne bii da koo way kuy dégg aw wolof defal na la ci téere boo xam ne wesar la ba mu leer naññi ci lépp lu aju ci maam Maharam wala Kanka wala ak lu mu mën a doon loola liggéey boo xam ne bii yal na ko ci yàlla fay mu liggéeyal ko askan wi yëpp. liggéey na it ci waqiila laa yufassaru alquranu illa bi ma fassarahu Nu'maanu dañuy wax ne alquranul karim bala ñëw tuddee nit ne diw day mu fassir la maanaam ku yey ci firi alquran la daa war a dajale fukki fànnaay xam-xam ak ñaar yoo xam ne yi day daje ci moom benn bu ci nekk moom maîtrise ko bu ko deful nag maanaam xur wi nga xam ne moo nekk ci digg sawara nga xam ne sawara sax da koy muslu nee na bu ko dajalul yooyee bu koy firi ba am ci njuumte maanaam waajooji ci xur woowee lañ koy xaroo moo tax ne waqiila laa yufassaru alquranu illa bi ma fassarahu Nu'maanu yooyu si Moussa Ka leeral na ko ba mu leer nañ yooyu yëpp waaye xarab la yu leer di liggéey bu yaatu boo xam ne bii daf koo def ñeel jullit ñi ñëpp ba tey mu bokk ci liggéeyam ma dellu wax sama baay ñam jàngal sëñ Moussa Ka dékkul rek koo xam ne maanaam daa xëy rek rëcc ci askan wi mu nekk dem jàngi xam-xam am xam-xam ñëw déedéet baayam ci boppam fóorele woon joo xam ne dafa nekkoon di jàngale jàngal nañu bari Alaaji Abdou Cissé bu jaamal jaar na ci loxoom Cheikh Seydi Hadji Malick jaar na ci loxoom loolu kon doy na sëkkër ñu ne kon sëñ Moussa Ka nekkul ne daa rëcc rek ci ab famille dem jàngi ñëw déedéet da koo fekk baax muy liggéey boo xam ne bi ci cere yi subaam la ko fekk càllal ak yaayi sëñ Moussa Ka waaw boobu it leer na ko boobu it leeral na ko ca naañ ñi askanoo ci maam Maharam waxoon naag askanu Kanka soxna Fatou Dia muy taawu si Ahmad Bamba nga xam ne ñu bari ci doomi Serigne Touba yi ñu bari ci ñoom mat na leen wayjur moom soxna Fatou Dia te bokk yi foofu it lu mat a jàngat la ndax doomi Serigne Touba yi jigéen yi maa ngi lancé appel ñëpp ndax am na kenn ku mën a génne benn vidéo wala benn cassette boo xam ne doomi Sëñ Tuubaa ju jigéen moo cay wax ku ko mën a génne si àddina bi na ma ko feeñalal te moo ne soxna Fatou Dia ku dul Cheikh Mamadou Moustapha du Cheikh Mamadou Fadel du Cheikh Mamadou Bachir du Cheikh Mamadou Lamine maanaam ñi nga xam ne dañoo ñëw ginnaaw bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba ñëw ñoom ñëpp soxna Fatou Dia ci ay at mat na leen wayjur waaye la dalee ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada liggéey bi yëpp benn doomu Sëñ Tuubaa bu jigéen bu ci mas a feeñ di wax ak a def kenn mësu koo dégg dañoo doon lañu war a doon nekk fan war a ne nekkee fa lañu war a nekkee bàyyi kilifa yi ñuy doxal kon nag yoonu murit gan ak gone ak jigéen nekku ci woon aada kon wala fa la soxna Fatou Dia boobu sëñ Moussa Ka leeral na ci lépp loo xam ne ni askan na laal na ci Moussa mbooleem murit yi dëkk tey fi Jurbel boobu ak xasida la taarix maam Maharam yëpp waxoon naa ko na ngeen ma dégluwaat moom it mbirum soxna Fatou Dia la ba tey benn maj moo xam boo xam ne bii maj moo xatu bu gudd la taarix yu bari gane àddina Cheikh Mamadou Fadil ak na ca Sëñ Tuubaa doxaleeg ndax ku ne xam ne sëriñ bi fonkutoon gane àddina kenn ci jaboot gi muy yëgle comme fàllu si mu am ak jabo mu am ko feeñ ci kër gi muy yëgle ngénte li loolu Sëriñ Tuubaa fonk ko woon waaye defoon na ko ci Sëriñ Cheikh Mamadou Fadil ndax nee na Sëñ Moussa Ka nettali na ko nee na maam Abdou Khadir ba la ca la yónnee woon ci Kanka ne kuy góor na gàjji foftan indi yónni soxna Penda ne ko na ko wax jigéen ñi ku ñëw na indaale new mooy ndawtalam ci ngénte li bu ngeen gisee Touba bëri foftan lool ba saa buñ dem mayee pàkk saa boo ko xoolee rek yàlla def il faut nga fekk fa la gën a bari foftan ci Cheikh Mamadou Fadil ganee àddina Serigne Moussa Ka nee na ba ñëpp ñëwee ñu indi foftan yeeg new yi Serigne Touba biñ tuddee ba ñëwee ba yore ba mu tudd daneen nañ jën new ji te jëmbal foftan yi bu new ji meññee ñëpp doon ay alaaji waxuma laa ki nga xam ne moo tax nag ñuy wax new ji moom dana tabax jumaa ji dana aji màkk te loolu moo ubbi buntu aji màkk ci yoonu murit te booba délégation la te booba ci ganek àddinaam la woon loolu mooy waral foftan yi ngeen gis ci Touba bis boobee
ci la xew woon. pafton ji ak neew ji saa yu meññee. waaw ku dëkk Touba ku fi ñëw dana la ñee. ku dëkk Touba ku fi ñëw dana la ñee feeñ na ci. loolu nag benn la ci liggéey yooyu nga xam ne defoon na ko fa. am na ci boo xam ne bii kalkinu wolof la wolof xam nga wolof ba tey wax naa ne fonk boppam maanaam multiplier pour wolof la maanaam bab dun baj wun nangam noonu nga xam ne wayinu wolof wu leer wu yomb kalkin bu leer bu wolof nga xam ne boo mokkali bëy bi saa buñu la nee dama laa jox 300 jël ci 200 nga delloo ma nangam ñaata la war a des booy way rek muy feeñ fi saasi maanaam kalkin bu gaaw te gàtt te rafet waaye doo ko dégg sax kenn ku koy wayantoo. ñaar ak ñaar laa boole muy ñeneen ngir yàlla kenn la am lant. Maodo di Bamba Bamba moo di Maodo waxoon ku leen di xéewale xamoo looy wird loolu kon waxoon naa ne kuy defar ab diggante la kon loolu it lu ca leer la Bamba di Maodo Maodo moo di Bamba ku leen di xéewale xamoo looy wird loolu kon ku nekk xam na ko mu dëppoo la Sëñ Tuubaa waxoon ne falaatu haadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu li ma leen digal yéen sama ñooñ képp ku leen wóor céng ne dana tudd baati seere ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah yéen def leen ko soppi bu leen ko def am noonu xamitu ilahi ci liggéey si Moussa Kay la bokk loolu mooy 70 ci ay téere xerawlu leen tey jii ma dellu wax leen boobu ci liggéey yi la bokk Serigne Moustapha Mbacke àdduna jeex na boobu ci liggéey yi la bokk ma ñaanal gaa yi nekk fa Ndar di màggal kama radiyal xadimu anil xadimi ndeysaan way wu rafet ila sayxil xalifatil xadimi li yu hën ni ko moom it li safar Sëñ Aliou Sow Daaru Sow moom it ci la ko jëmee Cheikh Mouhamadul Mamoun xalifa maam Cheikh Anta Daaru Salaam way wu rafet xalal muridu sayxu Moussa Laaji ne la xala alaaji man sa laaji yaa seydi Mamouna yow alaaji yow doomi Sidi Anta may alaaji ma Moussa ne yow laa di woo wuyu ma yow saa waaji siyaare naa Daaru Salaam ngir waaji moo waaja dem ci safarul xuróoji ñoo màggalal nu sawaral xaraaji Cheikh Bamba la yar gaa yi la roy ñoo naaje falla rey nag du rek am naajo téere bu gudd la téere bu gudd la dañ ko laxee noonu ku bëgg a xam ci Cheikh Mouhamadoul Mamoun rek bu ko yëree incha allah dana mën a yaatu ndax sëñ Mouhamadoul Mamoun Jong tudd na njëlbeenu téere bi mataasu jabooti caat ma Sidi Bamba xastee fi xew ndeysaan ba mu koy wax daa miina tey taxoon xastee fi xew lu yéeme kenn mënu koo gis boobu suñu mbay jaxate la ñu wax ne moo ko def sax déglul ma ñaan ayaa muridun saadixun yow ngañ ba moom it ci liggéey bi la bokk ayaa xalifati xadimil Moustapha haasi salaasatu alafin moom it ci faa'ilun mafaalatun man da xam ma laa bëgg a way romb laa ci laa mujj bis déggu ñuy tëbal ak a way moom it day waar lool tama lañ ko boole loon sax waaye bi mu ko déggee moo ko def noonu farata Ousseynou Dem Wasawru Ba Masamba ñoo ñëpp lépp ci liggéey bi la bokk Muhammadun moom it aw wenn bayit la billahi moom it aw bayit la joxañ ma moom it noonu aw bayit la salaamun aleykum yéen murid yi fi Saalum moom it ak xasida la man jàmme maa ngi deeti yéem moom it ñii réunion kon nag sànq lañ fi doon réunion ñu yëg ne mi ngi dugg ci liggéey si Moussa Ka boobu man jàmme maa ngi deeti yéem ñii réunion am na ci fu mu waxoon ne ku jàpp carnet ba def ca sawtur mel nga ni ñañ ñaa fiil kitaabi waskur moo tax carnet Sëñ Tuubaa yii lu mat a sa loxo la ku jàpp carnet ba def ca sawtur mel nga ni ñañ ñaa fiil kitaabi waskur mooy waskur fiil kitaabi Ibrahima ak waskur fiil kitaabi Ismaïla ak yu aju ci yooyu ma dellu fiyee xiibon boobu it maanaam nit ku wéradi te xiibon te yomb wéradi da caa def garab yoo xam ne yi bu ko jëlee rek yàlla mën na koo defal saafara yooyu di ay liggéey nga xam ne maanaam dafa bàyyi xel askan wi bismillahi ci barkeb sayxuna mi nu gën ku ne xam na kam yi wax al yumnu wal yusnu wal yaqiinu fii abad moom it ci liggéey yi la bokk
mbooleem murid yi nekk fii ak yafa xaay yëpp ci liggéey bi la bokk ak yafa sow murid day fajal ab sëriñam ay njariñam waaye niñ ko gisee nii nga xam ne kenn mësu koo dégg waaye man maa ngi seeraloo ñëpp ne mësuma dégg ci sama nopp déglu laa lay wax di dégg mooy ngay dox si tëri bi dégg oto bi riir sa yoon niwu ci mënoo koo ñàkk dégg boo dégg ñi tama ngay dégg mënoo koo ñàkk waaye nga romb gis ne lii dañ koy wax si Ahmadu Bamba mu ñaaw man mësuma déglu ci sama nopp lu ñuy wax Sëñ Tuubaa tam ñaaw murit bu ciy déglu lu ñuy wax Sëñ Tuubaa tam ñaaw na bàyyi xel ak muritam ndax man gëm naa ne buñ saaga woon baayam ba mu wóor ko ne baayam lañ ko saaga bu ko dégloo dootu ko dégluwaat saaka di ko partagé kon lu ñuy wax Sëñ Tuubaa mu ñaaw képp ku ko déglu waxuma dégg de waaye ku ko déglu sa murit sa diggante Sëñ Tuubaa war nga ko seet boo ko partagé moom sa diggante Sëñ Tuubaa moom loo war a seet la ndax kuñ saaga woon baayam bu ko déggee du ko dégluwaat waaye bu ko déggee du ko partagé lu leer nga wax de. ma dénk fii Baara Faal sëriñ bi noo ngi lay dagaan su ngeen déglu woon tey danaa leen digal waaye ñi waxoon ne ndigal jeex na ñun ñoo ngi dégloo ba tey càllal ak soxna maam Jaara Buso mu leer nañ ci li dalee ci maam Jaara Buso li dalee ci maam Jaara Buso ba ca Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu kenn xamut ba mu amee ak léegi mu def ko arab def ko wolof saxaaru ngërëm gaa ngi nii tey fi nun sëñ Adama si nag daana wax ne dee leen nekk ca saxaar ga te bañ a nekk fa saxaar ga mu ne ba ngeen nekkee fa saxaar ga bu déparé da leen fay bàyyi rek dañ leen taal loxo rek moo tax nañu nekk Sëñ Tuubaa te bañ a nekk fi Sëñ Tuubaa nañu nekk ci Sëñ Tuubaa te bañ a nekk fi Sëñ Tuubaa rek maa ngi Tuubaa rek te saa bu jant sooy nga dem beneen barab def la ngay def dellu si waat Tuubaa ah soo léegi soo gisul gaa yi day ci yow la te Sëñ Tuubaa daje woon na bis ne soññe ba ca biir mu wax ne fii ci àddina la nit di nekk ku la neex ngeen bokk fu ngeen nekk waaye àlaaxira de moom ñuy bokk luñ doon def rek ñooy bokk fu ñuy nekk daal ne ba tax na ñii toog wër ma ci gisee ak ñoom ndax fa ñu nekk ëllëg yawmal xiyaamati defuma luñ ma fay yóbboo bañ may gis loolu Sëñ Tuubaa moo ko dénkaane woon maanaam nit ku soobu jëm penku kii soobu jëm sow gën a sore rek moo cay am waaye ak daju du ci am ñi wuute Sëñ Tuubaa yëpp noonu rek la seetaan leen rek laa mujj xar ak bukki dong la yàgg til ba bukki ba xar daan te Sëñ Tuubaa nee woon na ne suñu borom damaa yëkkati ba amuma peer mooy garab dana koy def nit dana koy def lépp loolu yàlla rek du asamaan rek day am keno mu ne innal kitaaba wa rasula samadi qad rafaha kulli bi xayri hamadi Sëñ Tuubaa mu ne alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo yëkkati sama lépp ba awma kenn moo tax bu ma gisee ku naan day jéem a gor yooyu sëñ bi gorom yeelam rek lay gor sëñ Musaa Ka leer ko bu yàgg neew na Sëñ Tuubaa neewoon na ku bëgg a gor sunu siis nga naay la del ci yóbbu waale sag siis fii la Sëñ Tuubaa nekk maam Thierno la ko waxoon de. maam Thierno Ibrahima Faat la ko waxoon dénk waa kër Serigne Jatara mi ngi ci biir yéenu murid Alhaaji Fallullaahi murid yi xam leen ne Ababacar Sarr maj soob la kuñ wommat du xam fa muy jaar lu yomba leeral la bokk yi ndax nit bu ko gendarme jàppee wala policier di ko pamte ndax bu rombee buntu këram du ko xam dana ko xam waaye suñu caa jaar yi waaw loolu dañ ko pamte moo tax maj soob la kuñ wommat du xam fa muy jaar ñëw leen siyaara doomi sayxi Bamba di daan wooteel Sëñ Tuubaa mos la dañ di wooteel Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne nit ñi day buñ xamoon li nekk fi man ñëpp danañ fex wut si ko law alima naasu maa huna la baadaru ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabu xayrahu moo tax si Moussa sonn lool ci ñu xam ne Sëñ Tuubaa yéenu murit njàmmee ngi dellu yeete na ba sonn ndeysaan lépp ngir yërëm askan wi rek yéen mbokki Mbàkke ma tagg Bamba
muy ma tàgg Bamba mi ngi nekk 108 ci ay téere ku bëgg a gis ko amee may yu biire boobu ci liggéey sëñ bi la bokk ma wax la tuuti yow Serigne Moussa Ka dañ ko tontu ma def bayit yi soxna may Moussa wayoon nga may bayit am na tawfiq nag ndax ku dem ba doomi Serigne Touba di la way delloo njukkal la may Moussa wayoon nga may bayit man yattaqillaha al karim xam leen te doon lee waaru ci liggéey yi la bokk teenu banda teenu mbënd ma tontu fii ab murid dénk ko sëriñ Moustapha Diba alhamdulillahi ala qudumi dénk ko sëriñ Balla Dieng suñ Balla Faali Dieng salaamun aleykum yéen Madina ma jóg dellu santaat yàlla Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi ci aas xasida gu gudd la gu neex gum deex mu jëmale ko Cheikh Mamadou Fadil maa ngi ci aas lu leer naan ñi la maa ngi ci aas dénk gaa yi màggal wala falu waa Jolof di kenn ci Cheikh Serigne Touba yi muy Serigne Mor Mbaaxe Gay mu defoon ko Serigne Mamar Jëmb Gay alhaaji bayit alhaaji yëpp déglu leen ab dénk la marché yëpp waa kër Serigne Touba yi ñi nga xam ne ñooy waay juri ay doom marché yëpp si Ibrahima Fall muy marché bu leer bu rafet bu yéeme àddina ndax day bëgg a jeex am gaa yu baax yey bëgg a seex am mbër yu ndaw am gaa yu baax yey bëgg a jeex am mbër yu ndaw yey bëgg a seex moo gaa yi xam na ka pexe mboolem yam ca waxoon nag yëpp am na marché Cheikh Abdourahmane Lo ndeysaan Cheikh Abdourahmane Lo marché bu yéeme boo xam ne lépp lu aju ci Sëñ Daam Abdourahmane Lo rek bi mu ganee àddina ba ni mu wéjee boromam ak liggéeyam bi lépp li ci ëpp boo sëggee rek géej la goo xam ne ji mën ngaa xam ci Sëñ Daam Abdourahmane Lo lu doy a xam marché Sëñ Mbàkke Buso muy marché bu yéeme hëjakal këliya xaala sawqi ndeysaan muy marché bu yéeme boo xam ne boo demee da nga ci mën a day mel ni Sëñ Mbàkke Buso da koo jëmmalaat foofu it feeñalaat na ci xissa bi doxoon ci diggante Tafsir Maxtaar Penda Si ak Sëriñ Busoobe ak Cheikh Ahmadou Bamba te waxoon naa ne Sëñ Tuubaa dafa donn yonent bi xarfan bi xarfin loolu nag xissa boobu yi fan la nekk ci yonent bi mooy diggante Abdullahi ak Abdul Mutalib baayam ak Hakamatullahi bi Samba mooy mu ñett ñooñee mooy ñett ñii si Moussa Ka leeral nag foofu ca marché suñu Mbàkke Buso ak lu bari ba mu leer nañu marché yàlla it Serigne Mandoumbe ñaari yoon defal na ko ñaari marché benn bi arab yu rafet la benn bi it wolof yu rafet la Mbàkke waaw jërëjëf waaw jërëjëf ndeysaan waaw yal na fa yàgg a toog ñu lay góotu ñu itam waaw marché yàlla na it maam Cheikh Anta borom gaawaan defal na ko nattoo di kerkeraan leeral ci lépp defal gaaya ba mu demee bay bëgg wuy ji borom moom mu woolu ko mu ànd ak moom ñu wër xabru ko mu ne bu ëllëgee kat bu ma génnee àddina fii mooy barab bi keroog la soox nu ànd wër xabroom ba mu ne ma fii yëgal ne mooy barab ba mooy sama taax ma sayxu Bamba wàccoon ba ñibbisee loo fi dagaan dajee kun kon ñu bëgg a xam ne doonoon ne màggal gi loo fa dajee kun doonoon ne bisum màggal gi dong la lu waay bëgg rek bu féexee mën naa daal dem Daaru Salaam siyaara ji marché yàlla na it Serigne Massamba mooy marché yàlla na ko marché bu rafet boo xam ne loo bëgg a xam ci Serigne Massamba rek ndeysaan nekk na ca yooyu yëpp it dañoo bëgg rek maanaam gëstukat yi ñu mën a ubbeeku ci liggéey Serigne Moussa Ka bi ndax neew na Serigne Massamba noonu na inspecteur la kuréel Cheikh Bamba ma koñ sa ngir la marché yàlla na Serigne Massamba marché bu rafet ma koñ sa guerre la ak ngir la ngir mooy fi ñuy jaar di jàll ni ki imam Malik xàll wi mu def lay wax de ma koñ sa ngir la ngir waaw
marsiyaal na tamit Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké marsiya bu rafet ndeysaan ca biir lay wax naan yor bu teel la Moustapha aljuma ñetti fan ci aw baraxlu yor bu teel la Moustapha potaxlu dem wuy ji àjjana ndeysaan ndeysaan mu daw yaram lool àjjuma suba teel la wàccu liggéey marsiyaal na tamit sëñ Mor Soxna moom maam borom saam marsiya bu rafet boo xam ne bu yéeme la boo xam ne lu ci waay mën a xam bëgg a xam bu dee mën na ko gis Cheikh Bamba it Mbàkke la Badara waaw boobu it ndeysaan way bu rafet marsiyaal na sëñ Aliou Diouf Lambaye muy marsiya bu rafet loolu lambu daj lambe naa la Lambaye loolu bokk na ca nga xam ne biñ koy bëgg a bind ngir móol ko dañoo indi benn xasida marsiya sëñ Moussa boo xam ne sëñ Moussa Ka la ñu jox ma ko mu nekk bi ma ko yëree téere bi taxul mu doy ma ndax mbind ma moo ma doy ma ñëw sëñ Mouhamadou Kabir Ka wax ko mu jox ma mbindum loxoom sëñ Moussa Ka ne ma demal nga sotti ko te xool ko ci ba tax na téere yi ma bind yëpp yu ci ëpp mbindum loxoom sëñ Moussa Ka loo ma ko joxoon moo ma waxoon ne ma loo bind ba mu wér rek wér naa la nga yaatal ko ba ma ko bindee ba war koo móorit Serigne Aliou Diouf Lambaye si mu Thierno Diouf Lambaye dane nañ boole téere bi ak fàllu si ñu indil ma leen Lambaye ndax si Moussa Ka bi mu defaree téere bi ba noppi Lambaye la fa fekk si Aliou Diouf Lambaye joxoon ko nga xam ne keroog si Thierno Diouf Lambaye dane dafa am murid bu ne sëñ Moussa Ka yëkkatil bayit woo yëkkati ma jox la junni ndeysaan waaw booba lañ ma yóbbu Lambaye wax fa lu bari def fa lu bari waaw marsiyaal na it Cheikh Moustapha Fall booba nag sëñ Moussa Ka la ko defaloon bi may wax ne yëkkatil ca Lambaye sëñ Moussa Ka la benn murid wax ne ko sëriñ bi yëkkatil xasida gi bayit woo yëkkati ma jox la junni booba sëñ Moussa Ka la ko defoon moo tax sëñ Thierno Diouf Lambaye ne kon nañ ko barkeeloo sëñ Fallu mi ko bind nañ indi téere bi fii ci Lambaye ñu barkeeloo ko ca yóbbu ko si Moussa Ka yóbboon Lambaye fekk ko sëñ Aliou Diouf Lambaye ba ma demee neex na lool def nañ fa lu am solo lool sëñ Modou Mamoun Jong jasaaka yaa waarisa Cheikh Ma Babou kenn la woon ci Cheikh sëñ Touba yi ndeysaan Cheikh Ma Babou Guèye moom it sëñ Moussa Ka leeral na ci mbiram yu yaatoo na ngeen di déglu tey jii ma ñaanal fi ngañ yooyu yëpp di ay liggéey ayaa muridun sadiqun yow ngañ ba Ahmadou Dem cey ni la réew mi fonke yéen gaa yi faal yi maa ngi leen di jaal aleykum salaamu yaa aliyu yal nanu yàlla boole def waliyu alaaji Ibrahima Ñas ku ne xam ne waxoon naa fii ne day def islaahu saatal bayni fu lu baax ne rek si Moussa Ka dugal fa loxoom alaaji Ibrahima Ñas bu Kaolack te xasiide gim ci def gu gudd la gu taaru gu rafet goo xam ne xamaguma ku bokkut ci ñaseen yi ku def liggéey bu tol noonu te loolu da koy def xaalisan li wajhi laahi taala al karim mi ngi liggéeyal lislaam ak liggéeyal gaa yu baax yi ma dénk fii Moustapha ndax yàlla may nu ngërëm monsieur Cheikh Moussa Ka boobu moom sëñ Saare ko moo ko defal loolu kon bi ma ko xoolee mi ngi nekkoon téeméeri téere ak ñeent fukki téere ak juróom-ñaar ci yoo xam ne yii benn bu nekk xam nañ tur wa yenn yi jot nañ ci yenn yi jotaguñ ci ñu ngi lancé appel ci turu sëñ Mouhamadou Lumbel Ka ak turu jaboot gi képp ku ci yor lu sëñ Moussa Ka liggéey te dencoon ko ci sa gaal ñoo ngi koy xaaraan di ko yalwaan nga indil ko kilifa gi ci téere ci boo ko copier sax baax na boo ko taree ci bande it baax na noo ko mën a def bañ jot ci rek baax na lii da doxoon ma gaaral ko bëggoon a ubbil bunt bokk yi nga xam ne dañuy gëstu ngir ñu mën a xam yoon wi ñu teg seen tànk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa ngi jërëjëf Serigne Fallou Sy moom Serigne Modou Khadim ñu sant ko gërëm ko bu baax a baax alhamdulilah. waaw xaaral ma sant la kii dañ koy rool ba tey ñuy jotal cant. waaw xam naa ko waaye bëgg ñu jotal cant. ki laa bëgg a jox mu tëj jotaay bi. ba tey ci kilifa gi rek mi ngi jotal cant rajo Carrefour FM di ci jiital Baye Jagal mi nga xam ne gis nañu ne lu bari jagal rek ci la ko xelam nekk fu mu toll di jagal ñëpp a ngi gis ab liggéeyam moo yebal fi délégation boo xam ne bii ràññee nañ ci soxna maam Fatili
moom doomi kër gi la xam naa ne dañ ko yebal mbokk délégation bi waaye këram la ñëw waaye ràññee nañ ci it Serigne Baye Fall Thiam moom it bokk na ci délégation bi ràññee nañ ci Serigne Baara Sarr ràññee nañ ci it Soxna Ndey Ndiaye yooyu yëpp day tegtal ne Baye Jagal ku fonk kër gi la ku ko jox gëdd la ku ko bàyyi xel la ba tax mu yebal fi rajo bi waaye boole ko délégation bi nga xam ne macha allah ci ñu ngi leen di jotal sant kilifa yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Alhamdulillah bismillah inna waliyallah bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. maa ngi nuyoo di ziar di nuyu Serigne Mountakha di ñaan suñu borom may ko gudd fan gu ànd ak wér ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi di nuyu suñu waajur yi ñu fekk ci kër gi muy Alhaaji Modou Ka ibnu Serigne Moussa Ka di ñaan suñu borom yàggal taxawaayam ak mboolem njabootuk Serigne Moussa Ka yi bàyyi ma dem ak mboolem njabootuk Serigne Moussa Ka gi rek sedd yeeg ñëpp ñu ngi leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay di ziare itam suñu kilifa gi ñu fekk ci jataay bi muy Serigne Mbacke Ka ibnu Serigne Saliou ak mboolem njaboot gi fi teew di am mbégte nag bu baax a baax di santaat yàlla bu baax a baax a baax ndax comme ni sëñ Fall wax rek ñun kër gi day suñu kër ku xam sama waajur wax xam ko fii ci kër sëñ Moussa Ka lépp sax duma ko mën a wax waaye junj doy na borom xel waaye nag di sant bu baax ki nga xam ne mooy sama jëwrin di sama kilifa muy Serigne Ahmadou Diongue Baye Jagal yebal nu fi ñu ñëw fi ci turam ak kàddoom wallahi asim dinaa leen ko seedeel ndax keroog ba ma lamp mi woowee yónnee ma audio bi Baye Jagal defoon ni ma dañoo bëgg mu jàll ci rajo bi ba ma ko waxee dafa fekk juste bi may lire audio bi rek moom muy egsi moom Baye Jagal bi ma ko waxee dane ma noo def baax na mu ne ko communiqué bi dañoo bëgg mu jàll nu muy demee dane ma yow noo def baax na ma dellu ko waxaat ne ko dañoo bëggoon émission de ak site internet bi mu ne ma yow dama ne la noo def baax na te ku bokk ci gétt naan ca meew ma di leen ko seedeel di sàkku ngeen ñaanalal ma ko bu baax a baax a baax ndax man de Baye Jagal de lu mu mos a am mbokk na koog man te fu mu mos a jëm yóbbu na ma su ma juumul sama digg ak moom bu ëpp ñaar fukki at it ban na ko di ànd bu dëgg boo xam ne dëgg rek a ko lal ma koy sant bu baax di ko ñaanal lu mu mën ren rek yàlla na man lu ko raw déwén ci barke Sëñ Touba di ñaan ngeen ñaanal ma ko ci barke Sëñ Moussa Ka yéen sëtam yi waaye di ko diis Baye Modou mii nga xam ne moo toog jataayub Sëñ Moussa Ka di ñaan mu ñaanalal ma Baye Jagal mu yàgg jagal bu amee jàmm rek man ma am ko lu mu am bokk na ko man musta dem fenn ba dikk di ma nettali wala mu nekk ci dara te ànd ko ak man Baye Jagal bu nekkee ci dara sax su ko ànd man du am lu ko neex kon loolu dama leen koy seedeel yéen ñi nga xam ne samay bokk ngeen di samay waajur di sama lépp di sant nag ñi ma àndal ndax wax dëgg yàlla ñoom ñëpp bàyyi seen lépp ñëw muy Baye Fall Thiam Baara Sarr ak Ndeye Ndiaye mais ñoo bàyyi seen lépp te ku ne xam na ne heure bi heure wàcc la démb ña nga nekkoon Daaru Salaam sonne fa bu bëgg a dee ñoom it ñu liggéey essence ba wàcc ñëw ànd ak man ci liggéey bi ma di leen sant bu baax di leen jaajëfal waaye di am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax ndax ñun dañuy béggee sëñ Moussa te buñ sañoon wax dëgg yàlla ak fi réew mi toll danañ gën a xuus ci njàngalem sëriñ Moussa Ka waaye ñun ndaw ñi danañ gën a gëstu sëñ Moussa Ka sëñ Fall wax na ko léegi man sëñ Moussa daf maa yéem wallahi asim damaa gis sëñ Moussa buy way kenn da koy melal ba yow mi ko musta gis boo gisee jëmm ja xam ne sëñ Moussa kii la doon wax melal googu weesul mu wax la yontu bi sallallahu alayhi wasallam ba wax la ñaata karaw ne ci boppam ñaata karaw nekk ci ab sikkinam ak mboolem melokaan wu ne ci moom ab léegi sax bu newoon ci kii mi waaye da koy mandargaal ba nga xam ne boo ko gisee xam ne kii lay wax noonu la def suñu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mboolem ñi àndoon ak sëñ Touba Khadim Rasoul liñ tagg Serigne Touba li sëñ Moussa Ka tagg sëñ Moussa moo ko faw ko fuuf li sëñ Moussa Ka tagg Serigne Touba moo faw ko fuuf mboolem ku àndoon ak sëñ Touba li nga tagg sëñ Touba te loolu may la gu ko yàlla mayoon te mboolem lum ñu waxoon moom sëñ Moussa rek jamono bii lañ koy gis mboolem lu mu mës a bind boo xoolee tey ci am bindam day mel ni tey jii la ko sëñ Moussa bindoon am na ci sama classe gi ñoo xam ne ñi nga xam ne xamuñu kan mooy sëñ Moussa gëstuwuñ ko boo ne leen woon sëñ Moussa nekkatut kaw suuf ñu weddi ko ndax dafay mel ni loola mu doon wax tey jii la saa buñ xëyee di teg suñu bët ci mbindum loo xam ne sëñ Moussa Ka moo ko bind wala moo ko waxoon kon nag ñi ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem sama bëgg ak sama yéene ci moom rek la ma yàlla fay ndax wax dëgg yàlla jataay bi nii mu demee nii mbégte daal lañ ci am nañ ci mbégte moo xam ne daal dara faw xawu ko yàlla mi am jàmm nag yàlla nañu defal jàmm ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul màggal gi talaata la ak jàmm incha allah rabbi ñu ngi koy woo mbokk yëpp ak xarit yeeg soppe yi incha allah nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen nag ni ñu ko tàmbalee nii noonu lañ ko fas yéene àndee ba ca bis ba lépp loo xam ne xew na ca bis ba rek incha allah rabbi du umpe site baa ngi nii di Baye Jagal TV ak rajo bi Carrefour Jagal incha allah rabbi danañ àndaat nii teewe ko ca màggal ga lépp lu fa tukkee ci dund ak jaar-jaari Serigne Moussa
ak mboolem ñu mu daan jëflanteel ak lu baax li mu doon def danañ ko gën a yaatal foofee ca bis ba wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.